jërë ngeen jëf mbokk yi asalaamaaleykum ginnaaw bi ñu leen nuyoo ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen jaajëfal ñoo ngi fii ci Touba Sam nag buñ ko waxee Sam moom bu ngeen ko déggee rek seen xel dem ci Serigne Gana Messere Makhtar Serigne Gana Messere Makhtar nag defe naa ni kër gi ngeen di gis yéen a ngi koy gis noonu moom mooy kër Serigne Gana Messere Makhtar waaye daara ji ci suñu gannaaw mooy daara ji nga xam ni moom la tuddee complexe Al Mukhtar complexe bi nag lépp lu jëm ci wàllum jàng alxuraan ak xam-xam ak lépp lu jëm ci njàngaleem sëriñ bi ak lépp lu jëm ci soqale diine l'islam moo tax a jóg kër gii Serigne Gana wax na leen ko defe naa ni kër gi ñu bari ci Sénégal bi ñu amee alal ju day nii ñoom dañ koo jël di ko rënk wala ñu jël def ko ci lu ñuy loué Serigne Gana Messere Makhtar am lu toll nii mu jël ko def ko fii ci Sam waaye nag ngir delloowaat ko diine l'islam maanaam daal soqali xam-xam kon bu defe naa ñu mel ni sëñ Gana buñ ci amoon 2 ba 3 ba 4 fii ci Touba Sam léegi Sam soqali ko ci xam-xam léegi xale yi gën a xemmem xam-xam kon nag Baye Assane defe naa ni man de yaakaar naa ni am naa fu ma dëkk waaye daara ju dàq sama kër moom ñu ko mën a defar bariwul te sëñ Gana daaraam ji yaakaar naa moo dàq këram gii ñuy gis waaw macha allah Baye Assane waaw kay jërëjëf soxna bu ñu ngi lay siyaare bu baax amaat mbégte contentement ànd ak yow fii nga xamante ni mooy Sam si daara yi Serigne Gana Messere am nañ si mbégte lool di amaat mbégte bu baax a baax si Abdou Top mi nga xamante ni moom la ñu àndal waaye soxna bu doolee sant yàlla bu baax a baax ndax li mat a sant yàlla dafa bari ndax boo dee xool ku demee ni Serigne Gana Messere mi nga xam ne moo fi taxawal lii delloo ko lislaam lépp lu mu am lislaam ko may waaye lépp lu mu amit Serigne Touba ko may kon yaakaar naa ne tey jii ñii nga xamante ni mooy Serigne Mountakha bu ñëwoon fii Serigne Gana du defaraat tooginam ndax Serigne Mountakha boo ko waxee rek mooy Serigne Touba ndax Serigne Mountakha li mu woote mooy jàng ak jàngale si loolu la Serigne Gana Messere nekk Serigne Gana nag soxna bu boo xoolee histoire am day histoire bu am solo si l'islam waaye day histoire bu am solo si diine ndax boo dee xool bi muy wax histoire am ak jaar-jaaram ak tolluwaayam bi muy doog a door da nga gis vidéo yooyu mu defoon si waajuram bi tawatoon amul lu mu ko faje ngir néew doole da nga gis gars yi di ko partage di jooy am si moom yërmande ndax ñàkk goo xamante ni Serigne Gana ñàkk na ko waaye nag mu sax si jàng ak jàngale ak njàngaleem Serigne Touba ak xamal ni kan mooy Serigne Touba ba Serigne Touba fekk si ko ba mu taxawal loo xamante ni ay millions la mu taxaw sant yàlla kat xamal ko nag xeeri nag commencé ni ko moom ñun bëgguñu loolu ñun liñ bëgg mooy ku néew doole rek moom boo dee néew doole ñu ànd ak yow bu dee néew doole moom dañ lay bëgg ànd ak yow mais buñ gisee nga am doole ñu ni kii dafa fuuy dafa am alal léegi rek nangam te it wallaahi demeewul noonu sooy bu sant yàlla la nit du def gis nga nit boo dee sant yàlla bu la yàlla defalee da nga koy sant yàlla loolu la ñu wax da nga koy sant bu baax xamal ko ni ko li nga may defal gis naa ko te am naa si yëg-yëg ni yaa ngi may defal mais nag yàlla di la defal ngay yokk ko ki di goylu di toroxlu loolu dina bëgg ko boobaa yàlla mën naa téye loxoom te nit ñi nag moom mën nañ laa gën a bëgg waaye yàlla nag fii mi ngi lay defal ngay gën a wane sa bopp yàlla day gën a def lii nag yàlla tax mu def ko maanaam gars yi dañoo bëggoon lii sëñ Gana def fii waaw mu jël ko jox leen ko waaw kay ñooñu képp waxkat yi waaw maanaam lii mu taxawal l'islam au lieu que 115 millions yi waaw mu jël ko jox leen ko ñu taxawal ko ñu ne ci dëkk bi non da leen koy jox ñu koy wan na dem ko seen biir yi waaw gars yi maanaam li nga war a defar dañuy bëgg nga jox leen ko ñu wan na ko ci seen biir yi waaye bëgguñu nga def ci lu baax maanaam nit bu taxawalee lii waaw góor a la war waaw góor rek même Assane sax bu dee def lu baax ba nga dégg ni def na erreur de communication ci waxam waaw yow ndax ŋàññ ko moo la war déedéet maanaam sëñ Gana ci dëkk bi di Touba boo jëlee njabootu sëñ Touba gi teg ne ci dëkk bi ci ay taalibe kan moo ko war a gën a nekk modèle ci dëkk bi nga maanaam seppil ma rek kenn nga ni ma kii modèle la ci dëkk bi te doo sepp roy waay si yoonu murit fépp fu mu teew sëñ Touba la fay teewal waaw lu mu fay wax te fu mu teew doo xeeb sëñ Touba waaw léegi ba pare nag li sëñ Touba bëgg ci dëkkam bi muy taaral dëkk bi mi ngi ci muy nga am xaalis ba pare tabax kër yu rafet te sëñ Touba nag daa bëgg ñuy tabax ay bâtiment yu rafet ci dëkkam bi léegi bâtiment bu rafetee nii waaye sëñ Touba bu ci amoon lu bari dëkkam bi du mel ni Siin dana mel ni Siin de soo bu lii am nañu ko am côté Saam ak feneen dañ koy miire bàyyi ko noonu def ko ay tabax yu yàqu ñu fay dugal ay nit mën nañ leen a tëddee wala ñu dugal fa nit ray leen waaw ray wala ñu ray leen yooyu yëpp ngi koy dégg tabax yu àggul yi lay amee dëgg la te sëñ Saliou doon na ko aaye da koy aaye moom du jënd ay tabax di collecter bu seeree mu jaay def si poosam jënd ay kër di collecter bu seeree mu jaay def si poosam du ko def kër gu mu jënd nii la koy def daara jàng ak jàngale kon nag sooy bu naka ngay xëyee di am lu mat ay fukki programme ngay dem ba
programme yooyu nga di ko am comme ça tey ji nga am fukki programme xam nga programme yi ni muy demee son yi bu man damay ñëw ñu indi kenn mu ñu waxtaanal di ñu waxtaanal ba yàgg man ma am beneen xaritu jàngkat waaw bu ñu defee réunion di waxtaan dama naan la man sama xarit bee jàng si ren wala sama xarit bee waxtaan si jàngkat yi dañ koy dund ñaan noo kooku du ñëw kee moo daan ñëw ñaan noo kóllëre gis nga son bu jàngkat yi am na ñoo xamante ni ba léegi Fallou Ndiaye wala doomam jamonoy Fallou Ndiaye ba léegi doomam lañ jël am na ñoo xam ne Xaadim Gueye duñ ko sensé mukk am na ñoo xam ne Xaadim Kebe duñ ko sensé mukk mais dañuy dem ba si biir ñu ne kii moom méngoog jamono léegi kii la ñuy indi xëccoo yooyu nag bu demee ba sa jàngkat ba bu ko jàngkat bi diggee bu ñëwee ba jàng ba pare dinaa leen man sax programme yi daa bari si man xamal leen man jurul kenn di bëgg ma bay xëccooy programme yéen ñi fi nekk bëgg ma ak ñi fi nekk ñoo xamante ni keneen lañ bëgg dem leen ngeen jox keneen programme man programme bi bëri dama koy réciter loolu am na ki ngay waxal ñi ngi toog nga toog léegi nag ñi nga xam ne dañuy dégg te xamuñu su boobaa dañ naan waa kii lu muy réciter ay programme kii léegi daa beew kii léegi daa bari ay programme moo tax gis nga lii doy na sëkk programme lii lu ko ëpp programme sëñ Gana su ma doon mooma tayit wax na ko nee na su ko mënoon day tàntal ay nit di waxtaan Serigne Touba mu leen di fay mais lii nga defal ko alxuraan Serigne Touba bëgg lu alxuraan nga defal ko alxuraan di si jàng di si jàngale di leen jàngal xasida yi di leen xamal kat mooy Serigne Touba nga xam ne bu ñu màggee ñoom ñoo ñu gën a xam Serigne Touba ñuy jàng fii ndax gone gën a neex a def si bopp mag gone gu si màggee yaa gën a xam Serigne Touba yow mi daan daw ay kilomètres di tant di waxtaan Serigne Touba nga jóge fa ñëpp fi tasu ñibbi fàtte ko ñii nag nga jël leen fi rënk leen fi def si ñoom Serigne Touba ju wér nga xam ne kenn mënut leen détourné lii bu du liggéeyee Serigne Touba man xamul lan mooy liggéeyee Serigne Touba wallaay maanaam Serigne Touba bu ñëwoon mën naa daal kër Sëñ Gana waaw mën naa daal ci daara ji waaw mën naa daal ci daara ji am na ci ñooñ bu Serigne Touba ñëwoon aw yet lay indaale waaw ba pare ñu làq ko fi ñu dëkk waaw aw yet lay indaale ji waaw dañuy dugg si daara ji bu paree nag Sëñ Gana dinañ ko am ndax kër gaa ngi daara jaa ngi nii mais kër gaa ngi nii may gis waaw buñ jógee fii daañu fa dem ñu ngi gërëm nag sëñ Moustapha Gueye mi mu dippee sëñ Moustapha Gueye Sam borom ngàcc waaw ñu ngi koy jaajëfal moo ñu teeru doomam dañuy dugg ci biir moo ñëwoon daara ji di gërëm Serigne Abdou Samad Mbacke men ma sama wëllëre wa waaye wëllëre Serigne Gana Messere di ko baax di ko am solo fii si Sam ñu ngi koy gërëm bu baax xam naa balaa yàgg danañ ànd ak Abdou Top dem fa Abdou Top ci laay paas waaw ci laay paas danañ ànd ak moom bu soobee yàlla dem ànd ji ak moom dem seeti sang boobu son yi bu waaye daal yambari waaw buñ bëggee wax dara nañ génn wax ko te bàyyi gone yi ñuy làqatoo gone yi dañoo am avenir te dañoo war a màgg ëllëg te dañu leen a war a bàyyi xel man Assane Messere kenn du làqatu sama ginnaaw di wax loolu du ma wax loolu ma bëgg te wax lu ma wax maa ko tey kilifa yaa ngi commencé saaga sax de léegi wax lootu génn waaw kii de macha allah kon léegi nag sëñ Moustapha bala ñoo dugg fii ngay jaar yéeg ci kaw bu fekkee escalier bi. waaw moom ngay jaar yi ci kaw. bu fekkee waajur bi ñëw war a gis doom ji. bu dee waajur bi ñëw war a gis doom ji. escalier lay jëlaat di yéeg. waaw escalier yi dongee ko. d'accord yee dongee ko wala ñu mujj ko. waaw léegi fii nii moom cour la. fii mooy mbaar mi nga xam ne. waaw dëkk ci koñ bi pour bëgg di jàng ñibbi. ñi ñëw ci koñ bi. bëgg a jàng dem ñibbi. kon dafa am ñuy internet ak ñuy jàng dem. waaye kii dégg jamono. dañ leen di ber ndax xam nga rek ñoom buñ demee mën nañoo fubali mën nañoo def lu ne. mën nañoo yor seen jukkooy bopp. waaw bëgguñu wàll ko ñi nga xam ne duñ génn duñ dem fenn. moo tax lii jàkk la. waaw jàkka ji. li muy néegu yàlla de. koñ bi amul jàkk. koñ bi amul jàkk moo tax dafa génne porte pour ku bëgg a jàng julli si. wax nga dëgg ku dëkk si koñ bi te bëgg a julli si. porte bi moo génn directement. ki day tijjeeku. maanaam koñ bi amul jàkka sëñ Gana programme jàkka. est-ce que bàyyi leen jox leen seen caabi. buñ ñëwee julli buñ paree dem. ñibbi wallaay wallaay. est-ce que. tabarkàlla macha allah. waaw lii de wax dëgg yàlla de. na ku mën na def. yëf yi lii la de. man de su ma ko amoon sooyim. Dakar laay dem tabax ko fa di ko luwee. lii man Assane Messere maa ko wax de. fii mooy bureau administration bi. lii mooy couloir bi. maanaam boo bëggee ñëw xam ni mbir yi doxee. fii ngay ñëw. d'accord. lii moom mooy bassin bi. bassin. pour ndox. da ngeen am ay réservoir pour ndox. tabarkàlla. waaye lii moom du fees de. lii moom mooy jàppukaay. macha allah. fii dañuy jàppukaay. tabarkàlla. am na fukki wanag ak juróom-ñaar 17 wanag. fii am na fukki wanag ak juróom-ñaar. yii mooy jàng ñibbi. nga xam ne ñu duñ laale xale yi dara. kon Abdou Top wana yi mooy wana yi nga xam ni xale yi ñëw di jàng si pour ñibbi. jàng ñibbi ñoom moom. fii mooy seeni wanag. bii moom ñi nga xam ne ñoo leen di jàngal. waaw dañuy def toujours ñeent yi la ko yi moom la. ñi leen di jàngal dañ ñi leen leen di jàngal ñu mën a dem ci wanag. waaw ñeent yi lañ jox xale yi. jàng ñibbi yee moom ana jàng dëkk yi.
est-ce que su war a grand bi de nga ne Assane lii boo ko yoroon Dakar nga ko yóbbu. Dakar laay dem ma lu def ko fa diglu yee def sama poste jàpp sama bopp diine ji daa naqare liggéey de son yi ñuy liggéeyal diine ji saa ñu lay gaarawaale ak di la xas ak di la mokke. ah ñi interne waaw. ah d'accord ñoom moom ñaari néeg yi. ñeent yi. ah bii benn nga ne ak bii ak bii ak bii. fii nag lu fi ne. ah pour góor ñi duñu wàcc. ah kon Gana dafa tàqale góor ñi ak jigéen ñi. ah waay moom li diine def la def. maanaam boolewul góor ñi jigéen ñi da leen a tàqale. diiru fi ñetti at ak ñeenti at yi fii def. mën nañu ko gisee lu dul dañ leen a woo réunion ci boor. maanaam xale bi dana fi ñëw ba mokkal ba dem ñibbi su gisanteeg góor réunion moo am. wala ñu dajale leen daal moo bëgg leen gis moom. ndax moom it daara ji dañ ko tegal ay sant moom ñu ko tabax. est-ce que noonu bu ñu xasee tàmbalee jàng moom du fi dugg. moom sëñ Gana. heure bu ñu jàngul kon néeg bii yëpp ay jàng. ak bii ak bii ak bee mooy néeg góor ñi. waaw mooy góor ñi jàng. waaw. bokkul bu ñu wàccee fi ñu kër ñoom saa yu ñu wàccee dañuy gis. ah lii mooy saali jàngkaay. jàngkaay leen tax a wàcc rek. ah waaye donc fu yàlla nañ leen. xale bi fi muy jàngee. waaw bu fi dee tëdd xel mi day tëdd. xel mi day tëdd waaw. boo jàngee bu wàcc ñu la laal sa basan ne la tëddal xel mi day tëdd. léegi ñoom bu ñu wàccee dañu mel ni ku ne seen kër waaw dañuy yéeg dem tëdd seen bopp waaw. est-ce que léegi wanag yi mooy wanag yi ci kaw. mooy góor ñi bu ñu wàccee nga xam ne bu ñu xasee damaat soxla ci suuf. kon Abdou Top léegi bi ñu yéegee ci kaw fii nag mooy wana yi nga xam ni. mooy wane ci kaw góor ñi jàngee ci kaw. maanaam ñi jàngee ci kaw. du ñu wàcc ñu góor ñi. seen wana yaa ngi nii fii moom tamit mi ngi nekk 5. moom it waaw 5 yi waaye moom it ñeent yi lañ moom ba léegi ñi leen jàngal ñooy. ah 5 wana gi maanaam ñeent yi. waaw ñii jàng ko moom. benn bee ñi leen di jàngal. ñun jàngale ko bokk. macha allah. très bien. est-ce que te Assane liggéey bu baax la. kii si ginna Sëriñ Tuubaa de. ah sëñ Tuubaa de xam nga ni sëñ Tuubaa de ñii la soxla. lii de la ñu sant. waaw ñun lànk fi rek di xeexante rek ak di bind di gas di suul. waaw ku am lu baax ñu ne day seex lu day wuti taalibe. waaw bañ ko seexlu de waaw man mi sax seexlu bu metti laa nekk. kat kenn daa moom seexlu xoolal ne ma sant tey ak ni may doxee. fii mooy néeg yi. ah tëddukaay yi est-ce que. sama bi yow yaa ngi seexlu dégg nga li nga sol nii. ah caaya nga sol di dox di sëgg. moom mooy néeg ki jiite jàngale. ah kii jiite jàngalekat. nga xam ne tey moom amoon juróomi jàngalekat. waaw kenn ki moom mooy jiite moom au lieu que ma defal ko salle de bain bu wàccee ñu génn ndax salle de bain. waaw moo tax dama koy bàyyi ñu génn dem ca wane ko di mën a contrôler ay xale. waaw ndax boo ko defaloon salle de bain du fi génn. du génn programme bi ñu dem fële. boo muy génn daa bëgg lu yomb. est-ce que bii de boobu moom. fii gudd na moom. ci tëddukaay yi góor ñi ba tey. est-ce que ñun fii ñu nekk deuxième bi mooy appartement góor ñi. léegi ñaari escalier yi li ma bëgg a xam mooy. léegi ñaari escalier yi. fu ñu jëm bii moo jëm fan. moom moo jëm ci kër jigéen ñi. kër jigéen ñi bii. ci kër jigéen ñi. ba tey ñaari yëpp dañ ko fay def pour ñu jàngalekat bi bu bëggee yéen. retour ak si góor amul ak si escalier yi. góor amu ci. boo rek lumière yi doy. tabarkàlla kon ñu yëpp. fii gan ñi. jàngalekat yi. jàngalekat yi macha allah. fi mooy doon seen néeg. tabarkàlla. ne jàngalekat yaa ngi bindu de mataluguñ. bindu nañ ba matal. jàngalekat yi de moom te son yi bi li si gën a garaaw. mooy daara ji fépp fuy loolu Ousmane Sonko di wax. lépp def nañ waaw moderniser nañ ko. am na ay këyit. am na lépp am na autorisation yëpp demandé wut nañ. fii mooy soxna yi. voilà kon Abdou Top léegi fi ñu nekkoon mooy ci fi góor ñi nekk ñu ngi lay wax sànq bi ñu dugg ni maanaam góor ñi ak jigéen ñi mën nañoo dem ba mokkal alxuraan te duñ gisante lu dul bu réunion amee. waaw kon léegi jigéen ñi daal fii la leen sëñ Gana beral. ñoom fii la ñuy jàngi. est-ce que jigéen ñi ñëw internat. ba pare xoolal dafa aéré sax. dafa féex fii daa jar taalu ventilateur. day féex sedd guy lay def. macha allah. da ngay nelaw ba dugg boîte vocale. bàyyi fa message. Assane nga ni lii boo ko amoon nooy def. Dakar laa ko yóbbu luye ko takk sama soxna ñeenti soxna wut sama benn takk ko. fii mooy. fii bu kan la.
est-ce que fii mooy appartement wu. ah d'accord ah fii daal mooy dalluwaay bi nga xam ne yow la ko sëñ bi defal. yow mi yore daara ji. waaw macha allah ñu dëppee la sëñ Moustapha Guèye Sam borom gàcc. est-ce que. kon yaa yore daara ji. est-ce que. macha allah ah lii de la way jur war a defal doomam lii daal. waaw boo defee ni jàkkaarloo kër gi. rek nga ne ca. mais jàkkaarloo kër gi. nga xam ne léegi moom bu génnee kër gànnaa nga nële. mën naa taxaw fee di ko xool mu taxaw fii di ko xool. waaw. gis nga ñi jollo sant. lii ay mbir la de nga buntam bële. waaw buntu sëñ Gana baa nga nii buntam suñu Moussa baa ngi nii. mën nañ jàkkaarloo di xoolante de. kon Abdou Top soxna yi fii la ñuy fanaan maanaam fii la ñuy jànge fii mooy seen néeg mooy bii ak bii. est-ce que yéen soxna yi di fanaan. ah ñoom ay góor du leen jàngal. ah jigéen rek fii góor du fi yéeg. maanaam fii këru jigéen ñi ndeke góor du fi yéeg jigéen na leen di jàngal. waaw ay jigéen ñi leen di jàngal. waaw maanaam soxna yi leen di jàngal fii mooy seen néeg. ñi sax daan soxna yi jàngale. waaw ñooy fanaan fii ñoom. est-ce que waaye lii yéeme na de. ma damaa foogoon sax ay góor ñooy jàngal ñëpp. loolu mooy jigéen sa jigéen ña góor sa góor ña. waaw am na lu ñu si daan dolli sax fàtte naa ko. waaw loolu lu am solo la. maanaam sëñ Gana lii mu def sëñ Tuubaa da daan def bu maanaam li mu doon def mooy dafa amoon keesu góor ñi ak keesu jigéen ñi. waaw sëriñ si bu njëkk ba ci ba daare Mamor boo demee kër sëñ Magat dem nga fekk fa kees. waaw de moo am droit yéeg fa. moom mi sëñ bi. fii am na caméra surveillance am na 8 caméra yoo xam ne. ñu ngi fi ci biir mbaar mi ñuy jàngee daa am. ah fii am na caméra. ba ci biir mbaar mi nga xam ne bëggoon kuy xale bi ak ci waaw kay. xëy ku dóor xale bi nga da nga ko gis. am xam ne yow ni mu boo ko toogee dóor sa dégg. néeg. comme ah léegi moom lu mu laal ñu ne wax ca. waaw yooyu di jàpp moo tax. très bien. dañuy bëgg bu fekkee da ngay jàngale. waaw xale bi boo ko mënta jàngale. am na ku nekk daal di ko mën a jàng dañ koy mën a jëlee ci yow jox ko kenn. est-ce jox que ko keneen waaye waxuñu na ngay dóor rek. léegi ci kaw la fa amat léegi. waaye fii ñoom it seen wan a yaa ngi. ah ñoom am nañ toilette. kon jigéen ñi Abdou Kaay. fukk ak juróom-ñaar wan nañu. fukki mën a nga juróom-ñaar. léegi yaa ngi ci fukk ak juróom bi nga fukk ak juróom léegi ñeenti yi rek moom soxna yi benn bi it ñaari soxna yi dañuy jàng. soxna yi leen di jàngal bi xam ci dañuy jàng dañ koy ber. est-ce que moom dana mën bu ñëw ci wane dana mën contrôler ak est-ce que comme ay gone lañ. waaw te amul 15 ans ku amul 13 ans jëm suuf. ah ki amul 13 ans jëm suuf doo fi dugg. 14 ans jëm 15 ans xale yi rek. ah 13 ans jëm suuf. ah kon man su ma amee doom joo xam ne 13 ans la am jëm suuf mën naa ko fi indi. 13 ans jëm suuf. est-ce que tey gone yi ñu def ko noonu di def jàngante bi ci bopp. xale bi mën naa dugg ci wàllu tëj bopp. wax nga dëgg waaw waaw. ñu bàyyi mag mi moom di contrôler waale. kon kon caméra yi doomu doyut ñun ñi contrôler doyut. waaye ñoom it dañu mën di contrôler waale. co kon xalaat boobu sama yëpp. waaw gone mën na fee tëj boppam boo ñëwee yem si bii dëpp. dëgg la. te Assane. yàlla nañ ko yàlla fayal lii nii nga gis. moom lañ tuddee Dakar studio. studio moom la ñuy loué ay 175. su ma ko moomoon mu xam su ma ko moomoon. lii képp Dakar 175 000 lañ koy loué jàpp 200 waaw. bu dee sax fu xaw a sori fa nga dégg ñu naan la 200 250. waaw fii ngay def salon bi rek fee nga def ko sa néeg. waaw. waaw Dakar. studio américain la. studio américain Top xam na ko. ah fii pour xale bi waajur bi. ñoom ñaar ak yàlla. ah mën naa ñëw soxla sama doom. ah waaw fii rëy su na ma ñëwee fii lañ ñuy indi. ba pare sëñ Gana da koo programme ay clim. allahu akbar. léegi ñoom ñu toog waxtaan. waaw. moom it par bis lay doon wala par weer wala chaque weer. kon man su ma fi indee sama doom weer wu jot su ma ñëwee fii laay tëjoog moom waxtaan bu ko defee déglu ko. waaw ndax escalier ni ñu ko tëggee mën ngaa ñëw ba yéeg te duñ la kii. est-ce que nga sama yaay seet si woon na ma wala sama baay seet si woon na ma. ah fii mooy seen bureau alarba fi ngeen waxtaan. waxtaan xoolaat affaire waaw. est-ce que pour aération. pour aération la. macha allah. Assane bunt yi boo ko amoon foo ko yóbbu. tout Dakar. wala sama kër kay. kay saay. allahu akbar. léegi fii moom mooy fan. escalier yi. ah escalier bi wàcc la. escalier yi duñ koy tëj. waaw. fii. appartement yi am léegi la ak salle bi. tey ku fi ñëwoon. waaw indi sa doom waa nga seet sa doom guddee bëgg a fanaan lii néeg la ak salle bi. bu dee kilifa la. waaw mu ànd ak safooram. waaw.
mën nañ fee fanaan moom rek moo fi fanaan. est-ce que ni fee lay dem ak wane wax moom nga xam ne bokkoo moom fay ne moo waral mu am 17 wane nga xam ne dañ ko suuraale fële. est-ce que léegi fii moom mooy néeg bi nga xam ne fii nit ñëw indi doom guddee fi. waaw wala mu seet si doom guddee bëgg a fanaan ñu néeg la ak salle bi. programme nañ lépp sama yëpp. est-ce que kon Abdou Top fii mooy néeg bi nga xam ni ku ñëw seet si sa doom jóge fi sori jamono dab la ba mënoo dem boo fanaanee doo toltalaat néeg bii lañ lay jox am na salle de bain bu dee da ngaa ànd ak chauffeur bi programmé nañ ko fi muy fanaan muy fii waaw waaye nag boo ko ñëw nga wëndeelu ba mu neex la rek nga daa amoon sama doom daa fa guddi ñëwee ba fii voilà fii boo ñëwee jóge fu sori ay yitte dab la ba mënoo dem fii ngay fanaan est-ce que ba pare gis nga sëñ Gana da ko programme clim waaw am na clim lépp waaw oui. macha allah il faut ma fanaan fii moom bu noppee. fii est-ce que di nga est-ce que yéeg fi yomb na déet yaakaar naa. fii day am physique ak yëpp après waaw moom dëgg la. fii mooy ñaar toiles yi nga xam ne kii ci néeg bii bu amee kum àndal moom mën na fanaan ci salle bi rek. bu bëggee tourné wala dara ñaari salle bi. est-ce que est-ce que mooy kii bi. mooy sorol baa ngi. waaw léegi nag kon fii moo des nga war ñu fan la mbaar mi. waaw am na bibliothèque bi. waaw am na bibliothèque am na bibliothèque. nañ jëm kon ku ñëw ba si monument bi ku jógee Madiyana ba egg si monument bi. ci monument bi rek. waaw boo neexee bu dee Téliba nii la def. waaw ci daal monument bi comme est-ce que il faut toll si ko séen sax moom yàllaa ko yëkkati boppam. lii yàllaa si teg loxo. ay Abdou Top xoolal ni mu tiimee xoolal ni mu tiimee kii bi tey yàlla ni mu tiimee barab bi dafa doy waar de est-ce que ba pare am ay caméra de surveillance kay moom saa yi dafa waaye def na leer. d'accord ana sëñ Abdou Top kon Abdou Top mbaar mi mooy mbaar mi nga xam ne Assane nee na sax ñetti weer ñu testé nañ. xale yi ci njàng mi xool fu seen xam-xam toll ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi wala ndax njàng dafa am système. ñetti weer yi. waaw ñoo xam ne fii nga war a jugee fii nga war a ñetti weer yi matin ñuy contrôlé ba ñëwee suñu gisee ne jugee ba nga fi jugee ak boo fa. yaa ngi lijjanti lu bëgg a yegg foofa. ñu xool ndax njàngale mi nga fa yegg jaar na ci yoon ak mokk na mokk. d'accord loolu sax ñetti weer day am. ak ndax jàngalekat yi ñu ngi seen jàngale maa ngi ami jéego bu ñu yàlla dimbalee bu dee mokkal alxuraan am na ci fii lay tere kàddu ci macha allah ci mbaar mi fii lan la balcon. balcon la d'accord waaw néeg bi lan la lii moo doon bibliothèque. bibliothèque moo jaar fii mooy escalier moo doon expliqué. est-ce que macha allah léegi escalier bi fu mu jëm escalier bi moo jëmaat ci suuf waaye daa am ñu composé ci yoon bi. daa am lu mu composé ci yoon acca Abdou Top kaay kon ay bii plan tey yal na ma ko yàlla may ba ma man see kii. Assane sa loxo yi ngay boot dañ koy tere de damay sëriñ lu. mooy bibliothèque est-ce que mboolem téere yi ak li ngeen am ak xale yeeg yëpp daal maanaam bibliothèque bi daal fii la d'accord maanaam daal fii daal kërug alxuraan la fii mooy néegu alxuraan la est-ce que kon Assane sëñ Gana ginnaaw bi mu defalee gan ñiy néeg gone yi ndeke téere yi am nay néeg téere yi am nañ néeg te gis nga fi mu leen defal néeg waaw fi mu leen defal. soroon daa composé. c'est moo tegee ci kaw. Solo. jàngee xam-xam majlis majlis moo tegee ci kaw jàkka yi. mu mujj si kaw téere yi dara féetewu ko kaw kenn féetewu ko kaw est-ce que moo féete lépp kaw téere alxuraan yeeg xasida yeeg xam-xam ak lépp fii lañ koy teg. moom daal bi mu ñàkkee man fi ne nii ma neexoon ma jëndee samay kaamil ma neexee naa andi jox ngeen teg ko su ma bindee kaamil it mën naa andi. bu dee nag damaa amoon ay limub kaamil bu ma bëggoon joxe su ma ñëwee joxe ñu teg fi d'accord baax na baax na naa fi indi ay kaamil. incha allah waaw parce que sëñ Abdoulaye ko wax sëñ Abdou Aziz Diaw sama booti loxo il faut mu indi kaamil. Assane di dindi sa loxo yi nga boot waaw xoolal sama bi ni def loxoom yi. mooy néegu xam-xam kii la bi lan la. néegu xam-xam néegu xam-xam. même boo nekkoon feneen bëgg a jàngal boo ñëwee noonu xam-xam ko defal daal. maanaam daal fii xam-xam rek lañ fi jàngale mboolem téere sëñ Tuubaa yi mboolem téere nit ñu weex ak ñu ñuul boo ñëwee fi ñu jàngale est-ce que la ilaha illallah. maanaam kon daara ji bàyyiwul dara ah son kii lu ko defeeti
kii xanaa dajeeg sëñ bi mu jàpp loxoom jox yonent bi alhamdulilah rabbil alamin rek lu ko dese waaw lii de wax dëgg yàlla moo ko taxoon mu laxasaayu takk ndigam 14 régions yi amul région bu mu demul waaw biir réew mi amul réew mu demul di waxtaane Serigne Touba waaw sooy bu kooku nag du ñëw fii jàngale ñu jàngale Serigne ak sëñ Gana li mu waroon a waxtaan yi yëpp wax na ko waaw léegi ñun li des mooy ñu déglu li mu wax waaw te mu continuer mission bi mission bi de rëy na moom wala mu jox sëñ Moustapha Gueye sëñ Moustapha mii mission bi waaye sëñ Gana moom lu muy waxati non sëñ Moustapha borom xam-xam la kii day toog di jàng sëñ Moustapha sëñ Gana jooyloo na ñëpp sëñ Gana maanaam jooyloo na ñëpp ñëpp a jooy de ñëpp a jooy ndax sëñ Touba ku ko déglu sëñ Touba jooy nga moom maanaam lu ko dese kon fii daal mooy këru xam-xam gi te it kenn du taxaw son yi ba fëgg sama dënn ni ba ma Gana seet sama bureau doo ko dégg mukk kenn du taxaw ne ba Gana ñëwee ne ma dimbali ma si tabax doo ko dégg mukk dafa jël lépp ginnaaw yàlla ak yonent bi mu ni Serigne Touba lii laa mébét pour liggéey ko sa dëkk bi bàyyi ko boppam parce que liggéey bi man ci laa jógee Serigne Touba man ci laa jógee Serigne Touba est-ce que liggéey bi dañuy toll foo xam ne dañuy soxla lu 40 000 war a jënd Serigne Touba indi 100 000 ñu faj 40 000 te 60 000 ñun noonu lañu ànd ak Serigne Touba allahu akbar ñun yoru ñu saa yu ñu soxlaa 50 000 Serigne Touba day indi 200 000 ñu faj 50 000 te 250 000 allahu akbar man fii laa jógee Serigne Touba allahu akbar ci barab bi liggéey bi ci laa ko gën waaw bala ngaa xam sëñ Touba li mu la defal nga song loo mënu dara dañuy teg teeru sama tam sooy fii waaw ndax dañuy toll foo xam ne sëñ bi mooy ñëw mooy yëg na man sëñ bi mooy est-ce que ndax day bu ñëwee sànc ba war a ñibbi damay wax ne ma nangam ciment lañ soxla ma ne ko mën a baax moo julee pare naa la ma yëg ne man ñëw fi ëmb waaye day jékki-jékki woo ma ne ma nangam yëfi ni jalañ sëñ Tuubaa muy ñëw man sëñ Tuubaa nu ma gëm ci moom allahu akbar nee nañu loo man nga def ko yam ca du njàmbaar waaw loo man rek def oto bi mën ngaa dawal déplacé ko loolu du njàmbaar du njàmbaar ga nga ñu ni mënoo dawal oto bi nga daan déplacé ko dawal ko gaare bu rafet yóbbu ko Dakar waaw loolu njàmbaar te amoo benn problème def loo mënut loolu ak njàmbaar waaw loo xam ne nee nañ mënoo ko nga def ko te defe ko ni nga ko war a defee loolu ak njàmbaar mooy di mbaar mi it sa alxames ak àjjuma mag ñi nga xam ne ñoo dëkk ci koñ bi te ay soxna ñu fii ñëw ñu leen jàngal ci ni ñu war a topp seen borom kër mooy mbaar bi suuf mbaar mi xale yi jàngil dañuy jàngalit seen diine ngir ñu mën a sàmm daal lañ bëgg a def sooy bu loolu am na solo de jigéen mooy ñi mbaar bi léegi suuf nañ dem sooy bu jigéen ñi léegi mënatuñoo sëy de waaw jigéen ñi ñu ngi si TikTok bi waaw ñu ngi si WhatsApp bi ñu ngi ci live ñu ngi seen téléphone yi jëkkër yi ñu ngi si statut yi di gaaru waala rek nga ne lii ngeen di indi jàngal leen nan la ñuy toppee sa borom kër ba am ngërëmam allahu akbar son yi waaw son bu dégg lu des lii daal fi mu doon xam nga lu des fexee dem gis sëñ Gana bu dee benn wala ñaari kàddu ñu ne ko léegi daal xam nga lu ma bëgg fi mu toll nii daal buñ demoon ne ko sëñ Gana na nga def mënuñu maa ngi fi mën nañoo ñibbi wallaay mën nañoo ñibbi lii lu lees si fi waxati maanaam mbaar mi ngay wax ni alxames ak àjjuma bu ne billaay maanaam daal mbaar mi sax àllarba ak alxames bu jot ak àjjuma ñi ne ci koñ bi te nekk ay jigéen nekk ay sëyaan wala ñi nga xam dañoo ne ci koñ bëgg xam seen diine fii la ñuy daje ñu delloo si leen bañ xam ni ñuy sëyee xam nga sëñ Gana lu jàngale ko lu bari da koo jàngale ci wàllum sëy wallaay ndeysaan dégg nga kon bu masaana am na système bu siiw bu xam dañu doon jàngal ci jigéen ju yilif sa jëkkër yan xeetu doom ngay faral di am waaw ak jigéen goo xam da ngaa yilif sa jëkkër maanaam sa dund nu muy mel xam nga loolu wax na ko ba nee na dafa ñaaw sax ci jigéen ñu naan jigéen ji dafa tàng kenn ñemewu ko mu ne loolu aw xas la ci léegi jigéen léegi loolu la ñuy tiitaroo ñu maanaam diw dafa tàng kenn ñemewu ko kon fii nag fii la ñuy serale jigéen bi amewu tàngoor ci biir kër néegi seen macha allah waaw xam nga son bu waaw jigéen juy sëy njaboot comme ça tey ji nga jur ku am handicapé loolu du problème loolu ndogalu suñu borom la waaw mooy nga jur doom mu am handicapé ak loolu du koy waaye lan mooy maanaam sëy bu bon mooy nga jur doom ji bandi waaw mooy yara dal loolu yara dal ko bandi moom boo ko juree koy naan di gens di tux di agressé waaw loolu mooy ni nga noté sa jëkkër doom jooju la ngay am mooy doom ju bon ñi nelaw ngay wër di këf alalu jàmbur këf alalu jàmbur di daw ñu lay dugal si kase bi nga yóbbu ay añ di jooy ak yooyu loolu la sëñ Gana bëgg mu dakk da ngay tërbiyee sa jëkkër ba doom joo am ku ragal yàlla lay doon ku bëgg sëriñ bi lay doon waaye ku nangoo jàng alxuraan lay doon ak di ko jàngale wallaay ndeysaan ndax ñii kat ba léegi nii sëñ Gana ba léegi mi ngi si jàng ak jàngale si loolu yi léegi la nekk jàng ak jàngale waxtaane sëriñ Touba ak mbaaxuk sëriñ Touba gi ndax mbaaxuk sëriñ Touba gi sax léegi-léegi am ñuy bañ ko ko waxtaane mbaaxuk sëriñ mbaaxuk sëriñ waaw ñi bañ nga ba ne sant sëriñ Touba ñooy sant yàlla rek lañ ko war a def ñooñu fu ñu jànge damaa xam
jàngi fortaatu yi rek moo tax ne nii li ko sëñ Moustapha waxee amutul jurutul paas di yéegi ay avion di jàngi fépp am na fi. am lépp a ngi fi. am na fi. am na xam-xam téere boo soxla. boo ñëwee fi nga gis ko la ko tëralal. da ngay jël sa ay millions dem jàngi si yeneen réew. ba ñëw sa ay di xuugar yi am ku jàngi fii ni la kaay ma doon li la xam-xam. raw la waaw kon bu kenn paasati dem fenn yéen ñëpp ñëw leen fii la jàngee. ñëw leen. est-ce que ñëw leen kon daal jigéen ñi ñëw leen fii man dinaa tënk samay soxna indi. tënk waaw. déet Assane yow moom say soxna man nag Assane ña nga ca leen war. waaw ñu doon yow yow sa soxna moo la gën a yegg ci sëñ bi fi mu toll nii yow moom sa soxna moom moo la gën a yegg. soxna si de moom soxna si de moom léeg-léeg dama koy woo sax mu ne ma yoon yóbbu naa ko su daayira wala jox naa ko. wala am na sëñ bi fi amoon jox naa ko ko. kon da la gën a yegg. waaw. waaw te yegg ca liggéey bi yow daal fii xamul ñu defa wajur yi nga xam ne. damaa xamul nag koo xam ne bëgg nga sa doom nekk leneen waaye koo xam ne bëgg nga sa doom sëñ Tuubaa képp sax ci. muy jaamu yàlla. xam yonent. ba du ko boole comme ñee gars yi def naan sama daal la gën dallu nang sama daal wee gën nangam kii. maanaam daara ji ku fi génne. dooni sama dallu sëriñ bi. sama dallu sëriñ moo gën téere nangam. doo ko wax. fii daal ku bëgg sa doom am diina ju saf sap. ak foo mën a dëkk foo mën a nekk. foo mën a ne si Afrique ñëwal fii. andi waaw amul te kii daara amul ji kaa. defe naa am na day am visile boo xam ni dukum neex dugg dukum neex génn. déedéet déedéet. day am heure. kon li ñu nekk xaritu sëñ Gana yëpp suñ jékki-jékki kon ñëw benn heure bi bëgg a débarquer du mën a ne moom daara ji. c'est bib règlement. kon ni ñun tax ñoo ñëw bu dee borom daara ji sax bu ko neexee dugg heure bu ko déedéet déedéet déedéet. alhamdulilah léegi kon xam nga ni ñuy defa nañ fexee dem kër sëñ Gana. bu ñu demee ne ko salaamaaleykum mu ni waaleykum salaam bu ñu neexee dem ñibbi. waaw loolu farata la. waaw sëriñ Moustapha liggéey bi rafet na yàlla na yàlla barkeel. amiin yaa rabbi. kenn du la gis di sëgg doo gis kenn sëgg. dëgg la bu la neexee siggil ca kaw. waaw man de sama baay wax dëgg yàlla bu liggéeyee lii ci réew mi. ci dëkk bii. ku ma dajeel ku ma xool ma xool. waaw waaw. lii la sëñ Tuubaa santaane di. lii ku ko sa baay liggéey fii. ku la xool ko. waaw loo gis ci TikTok ba jàppal ne ku añaan la. ndax lii kenn du ko taxawal. ak ku ñàkk xam ak it ku ñu yónnee aw 20 000 ni la waxal ak waa ji waay. 20 000 lañ la yónnee ni la waxal ak waa ji nga def vidéo. xam nga TikTok bi moom maa yor wàllu kii yooyu. maa ko ah daara ji am na TikTok. déedéet moom jëmmi sëñ bi. ah jëmmi sëñ bi. maa yor TikTok bi yooyu. macha allah ci jàllale moom. nga xam ne vidéo yi nit ñi def ak commenté sëñ bi du ko gis ndax man du ma ko woon woon. waaw ndax sëñ bi defe naa amul Facebook. amul TikTok amul YouTube. amul lu WhatsApp keroog ba mu ne ma sama bi amul WhatsApp. waaw. mu ne ma loo bëgg a envoyé yónnee ko ci suba. man mi ko yor it du ma ko woon. est-ce que. boo waxee ab safaan du ma ko woon. kon daal lu waaye mën a wax ci moom da yàq nga ko. est-ce que. ku wax ju yiw daal juy defar. wala juy soññee. wala juy digle wala juy yokk. mu ne ko kii de wax dëgg yàlla li mu wax nii de sëñ bi bàyyi sa xel mu bàyyi sa xel. bu dee lu ñu digal bu dee waaye bu fekkee ne ku xam ne day ñëw di wane ak xamadeeku réewandeeg ñàkk xam ak it xaalis nekk sa ginnaaw wala attaageel ma nekk sa ginnaaw na la xam ne sa wax jooju yàqu na. tabarkalla. waaw nañ ànd ak yar ak i teggin. nañ jiitlante. te continuer di bëgg sëriñ nañ fexe liggéey li sëñ Tuubaa de. waaw. mooy ak njàmbaar. lii ñu def nii fi mu doon sax ci liggéeyal sëñ Tuubaa la. lii defal mooy xool taalibu sëñ Tuubaa. waaw bu liggéeyal sëñ Tuubaa ñu nag. waaw lii la. ku fi defal lu mel nii daal ku ko def ngir diine. boo ñu woowee dinañ ñëw xool si ko ak ku mën a doon. mais Serigne Gana daal lii mu def si Touba Sam rëy na lool moo tax ma ne ko amatoo dara looy prouvé. waaw lépp loo xamante ni doon nga ko def résultat yaa ngi nii. am na résultat mënatoo am beneen résultat bopp bii. wax nga lu ne dem nga fu ne jëf nga lu ne waaye nag li desoon mooy li ma fi amee lépp delloo naa ko yàlla delloo naa ko yonent bi delloo naa ko Serigne Touba alxuraanam ji xasideem yi njàngaleem mi dañuy continuer di si nekk. si loolu la bu ci yemoon rek baax na. waaw. kon Baye Assane ginnaaw bi ñu génnee ci daara ji ba pare. mooy complexe Al Makhtar. dañoo bëgg nag comme def nañ ba pare il faut ñu dem kër sëñ bi. est-ce que naaju tey la dimanche. yaa déet faaw ñu gis nga sëñ Makhtar mii ñu àndaloon. faaw mu dem rek ni ko sëriñ bi gaa ñi dañ laa bëgg a ziar. ñu defal ko surprise. mais est-ce que mi ngi fi. Gana. mooy yow da nga ne ma woon bu ñu demee Touba. waaw dimanche. waaw nañu dem xooli Serigne Gana ba xam lan la liggéey. waaw. ndax maa ngi dégg ñaan def na. waaw dëgg la. bala ma cee mën a wax naa dem ba teg sama bët. waaw ndax ñun bu ñu doon jox heure bu ñu doon jox heure fii. day bàyyi ba nettoyé ba def lépp. waaw ba tàllam bi dañ ko bett ni ñëw leen. dañ koy bett. waaye xam nga ni ñu ñëwee. waaw lii mooy léegi nii moom wax dëgg yàlla gis nga ko ni nii bu ko neexoon day bàyyi ba photo yi ñëw. napp yi ñëw. lépp ñëw ñu pare na ñu fekk fi wisil bi mu takk taxaw ni téen ñu ne ko sëñ bi na nga def mu ni lan la lu ngeen bëgg ñu naxanteeg moom ba dugg si dañuy mën a ñàngal
te duñ ñàngal duñ si lenn. buñ duggee ñu kii ko waaye yàlla dogal na ñëw nañ fekk fi sëñ Moustapha. dugg nañ visité bu fekkee kii naat bu fekkee jar na dem wala ñoo fa rek. xam nga lan la taalal wata bi. ñu dem kër ga. sëñ Moustapha est-ce que ma nga fa ndax man. non ma nga fa léegi naa demoon na Dakar de. sëñ Moustapha yow tenul ñu rek dégg nga léegi ñu daal ñoo ngi taal wata bi fekk la kër ga. waaw baax na kon. baax na seex bi taalal waay. sama waa ji yegg si nañ de. waaw. sëñ Moustapha. ñu ngi siyaar. fii daal mooy kër gi. ayca bisimilah. Abdou Top kon yegg si nañu. ñu fas yéene dugg ci biir. xam naa nag. ginnaaw bu ñu présenté woon nii rek. nag dañuy dugg bu ñu demee nag ñu xaar bañ dalal ñu. bu dee ñaari kàddu rek ñu ne ko sëñ bi na nga ne bu dee maa ngi fi rek. bu ñu neexee ñibbi. waaw bu ñu neexee ñibbi. waaw incha allahu rabbi waaye daal son yi ñu ngi sant baax sëriñu daara yi. waaw ak dongay daara yi. di wax ni lii leen premier ministre woo nañ ko si wuy si. fexe daara yi am ni ñu ko moderniser comme ni ko seen gànn mi defee. mën naa ne alxuraan mën naa dugg te booy yi nekk si mbedd mi mën naa wàññeeku. booy yaa ngi lambar si mbedd yi rek. mais bu ñu defee nii léegi tey duutuñu gis kenn si mbedd mi. xol naqari amoo ci doom. waaw bu ñu defee nii léegi tey duutuñu gis kenn si mbedd mi. kon xam naa ñu daal di dugg rek. te daal di xool ba xam. waaw ayca Top. bul boot sa loxo yi. boot sa loxo yi baal ma boot. jërë ngeen jëf mbokk yi asalaamaaleykum ginnaaw bi nga xam ne nag jóge nañu ca daara ji nga xam ne mooy complexe Al Mokhtar ngeen seen daara ji noonu ñu daal dem fa def fa liggéey bu am solo Abdou Top wan leen ko muy image yu am solo yi nga xam ni wax nañu leen ko dafa taaral gox bii ñu nekk waaye quartier bi ñu nekk Serigne Gana Messere Mokhtar nag moo taxawal lii lépp ginnaaw bi nga xam ni ay weer taxawal na ko file ci koñ bi ginnaaw bi nga xam ni ànd na ceek ñi nga xam ne bëgg nañoo defaral diine waaye ñi nga xam ne itamit muy benn di seen ñaq wala seen lu mu doon dugal nañ ko ci ñoo ñëpp xam naa sëñ Gana da leen sant di leen gërëm waaye xaritam bi nga xam ne moom la ñu àndal fi nga xam ne moom mooy ci liggéey bi te saa su nekk ñu yëg ni mi ngi ànd ak sëñ Gana tey ne ci wetam fu mu toll muy Abdou mu di Adama Samb nag patriote la boo xam ni ku gëm projet Ousmane Sonko la waaye itamit yëg nañu ni xaritu Serigne Gana Messere la Serigne Gana moom yi nag tàmbale ci sëñ bi yam ci sëñ bi lañ ko mas a xam biñ ko xamee ba léegi amul nguur gu fi mas a traversé ñu dégg ko ci lenn lu dul xaala laahu xaala sëñ Touba ci lañ ko xam ñu ànd ak le meilleur chroniqueur Baye Assane Messere kon Baye ñëw nañu bett sëñ Gana sëñ Moustapha mu baax mi fexe na ba dugal ñu fexe nañ mën gis sëriñ bi xam naa ay kàddu rek bu ko defee ñu daal di tàmbali waaw alhamdulilah sohibu santaat yàlla bu baax a baax si teew bi ñu teew fii si Touba Mbacké waaye it teew gi ñu teew fii si Sam waaye it teew gi ñu teew fii si daaray Serigne Gana Messere Mokhtar waaye fekk gi ñu ko fekk si këram ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax jërëjëf di am mbégte contentement bu rëy nag ndax sony bu lii nga xamante ni gis nañ ko muy daara ji Serigne Gana Messere def si Afrique amul kenn nit ku ko def si Afrique kenn ku ko taxawal waaw kenn nit ku def lu mel nii si Afrique amut moom nag Serigne Gana yàlla dimbali na ko si ba mu def ko def gi mu ko defit def ko ngir lislaam def ko ngir yonent bi waaye def ko ngir Serigne Touba def ko it ngir dëkk bii nga xamante ni mooy dëkk Serigne Touba bi li fi Serigne Touba bëgg muy jàng ak jàngale ak tàggat nit ñi yar leen moo tax Serigne Gana def kéemtulaay kartanam ba def ko fi wax naa la ko man la lii de bu ma ko amoon Dakar laay dem dëgg la su ma demee def ko fa ba mu rafet ma di ko luyee weer wu dee ma ñëw fayee ko waaye nag ak sànni tàccoom la def moom Serigne Gana sànni tàcc waaw lépp lu mu am def na ko ci toog di xaar lu ñëw leen mu dem def ko ca xam nga ni loolu ñi ko mën a def si réew mi bëriwul loo am rek delloo nga ko lislaam lépp lu mu am jox na ko Serigne Touba loolu lu rëy la moo tax bi ñu waxtaanee keroog nga ne ma Assane vidéo bi ma gis nga istati ko de mel na ne mooy daara yu Serigne Gana ji man la waa nga ne ma léegi dimanche nañ fa dem seeti ko waaw dëgg la man la waa baax na dimanche it ñu ànd ak Abdou Top ñëw biñu ñëwee sa daara ja fa lañ fekk sëñ Moustapha ñu dugg visité ko
mais son bi lépp lim si def ngir dëkk beet def na ko ngir ay dëkkandoom ndax boo dee xool ñi fi nekk si dëkkandoom mooy góor yàlla yi paa yi nga xamante ni ñi ngi fi ak ñi bëgg a julli waxtu yi defal na leen fa juma jàkka joo xamante ni jox na leen caabi saa bu waxtu jotee bu leen neexee ñu ñëw julli waaye ñi dëkk si koñ bi it jigéen ñi nga xamante ni sëñ Moustapha mi ngi koy expliqué ñi ngi sëy am na fa bis bu ñu leen fa wutal boo xamante ni dinañ leen jàngal naka la ñuy sëyee sa borom kër naka nga koy toppe ba am ngërëm waaye it naka ngeen di def ba jàng ndax jàng du wees loolu lépp mu programmé leen ko fa programmé lu baree ngir l'islam loolu soxna bu lu rëy la moo tax ma ne ko ba pare ni kenn du ci doon dara waaw kenn du ci doon dara waaw moo tax nag ma ne ko siggil nga l'islam waaye it siggil nga yoonu murit ndax yoon wi nekk si yomb na soxna bu di si wax it yomb na waaye nga nekk si di si wax waaye di si jëf loo xamante ni li Sëriñ Tuubaa bëgg la yombul ndax bari na si ñoo xamante ni man wax naa ko su ma ko amoon feneen laa koy def te buñ nee sëñ bi ma jox xeex dëgg la waaye nag ni ñu xeexale sëriñ bi mooy lii Sëriñ Gana Messere def noonu nii la ñuy xeexale sëriñ bi mooy li sëriñ bi bëgg nga nekk ca dëgg la kon daal sant nañ maanaam jariñoowul yoon wi daal waaw kay sant nañ bu baax si fekk gi nga ko fekk si këram ko siggil nga say mbokk waaye siggil nga yoon wi sagal nga it ñi nga xamante ni jàng ak jàngale ak lu baax rek moo leen ñor ñi nga xamante ni nag lu baaxut léegi moo leen ñor ñooñu moom wax dëgg yàlla dinañ am gàcca te fuñ toll ay jooy dina leen rey ak xol bu bon waaye nañ sant yàlla rek samay bu delloo naa la kàddu jërëjëf Baye Assane Messere jërëjëf ñu ngi koy jaajëfal kàddu yu ubbi yu am solo yooyu Sëriñ Gana Messere Maxtaar la ko ñu baree bare daal di xame ñu bàyyi la nga nuyoog sénégalais yi di déglu ci biir ak biti réew auzubillahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu noo ngi leen di dalal te di leen nuyu di leen siyaare bu baax waa Solution TV di sëñ Souhaïbou mi fi ñëw ak sama baay bi sëñ Assane ak seen Abu mi ñu àndal di leen yóbbante nuyoo ci Sanjogu di ko jaajëfal di ñaanal nag bu baax Cheikh Mamadou Mountakha ñaan yàlla suñu borom yàggal ko fi te wéral ko ak mboolem njabootu Cheikhul Khadim nuyu waa réew mi ak waa bitim réew nuyu adduna bi yëpp maa ngi leen di nuyu maa ngi leen di siyaar nuyu suñu wëllëre wi di Serigne Adama Samb nga xam ne moom dafay ñëwoon seet si ma fekkante fi ak yéen di leen jaajëfal bu baax a baax waaw di leen sant macha allah Serigne Gana tey ñu ñëwoon fi rek lépp ci solos daara si xam naa dinañ ko tëjee waxtaan wi ak sëñ Adama Samb incha allah moom tamit ndax dégg naa sànq bi mu ñëwee kàddu yu am solo yi mu yëkkati faaw ñu bokk partagé ko ak mbokk yi nga xam ne ñu ngi seetaan ñu ñëw tey seet si la bëggoon waxtaane ci solos daara ji waaye nag kenn du ñëw jàkkaarloo yow ba dem te duñ la laaj tuuti ci sëñ Tuubaa ak alxuraan ndax bañ la dalee déglu ca Lamp Fall ci conférence yi ba léegi mosoo génn lu mosoo wax lu génn sëñ Tuubaa ak alxuraan ak yonent bi waaye daara ji luy sababu lim jël ci xaalis nga xam ne ñu bari buñ ko amee Assane wax na ko dañuy dem def ko ci leneen lu la animé rek nga jékki-jékki ni da ngay defar këru alxuraan waaw jërëjëf noo ngi lay sant di leen sant waaw loolu moom coobare sëñ bi rek la ndax sëñ bi moom moo wax ne bépp murit bu dëggal bu yeewu maa lay won yoon wi ngay jaar ndax du man-man du njàmbaar du xel mu rëy mooy teg damay gis ne rek sëñ bi la soob mu bëgg ko jaare ko ci noonu ngir ñu amal ko te gisit ne di ci dakk ak bëggam te it dama ko wax Moustapha dama ne ko man daal dama seet ne xool naa natt naa ci biir ak biti mi xaw ma man lu ma defal sëñ bi bu dee kër gu ma dëkkee am naa ko mais gisuma leneen lu ma def ma am yéene nag xalaat ne kuy dàkk bëggu sëñ bi nga jéem a wut daaray alxuraan jéem a wut jàkka ngir taxawal ko ba man cee jéem a liggéeyal sëriñ bi ak it am yéene bàyyi fi leen dama koy wax ne ko dama ñaan yàlla bu ma faatu woon tey bañ baas ci buntu kër bi bu nit ñi ñëwee ci sarax si bu ne fii la dëkk ñu ne moo fi def daara jee wala moo fi def jàkka jee loolu moom bokk na ci li ma ñaan sëñ Tuuba ñaareel bi it mooy bëgg bu ëllëgee it nga bàyyi fi dara bàyyi fi way bàyyi fi way woo xam ne it day sax moo tax ma bëgg mu doon béréb boo xam ne day sax di wéy di jàngale alxuraan di jàngale xam-xam jàngaleem sëñ Tuuba ñu jéem faa am ay nit ñoo xam ne danañ fa génn mu am njariñ ci participer ci
liggéeyu sëriñ bi ci alxuraan loolu rek lañ ci jublu woon bari gi it mën naa bari ndax nun xam nga boo xamul ay chiffres wala bari woo alal mënuloo xam lu bari te it mën naa bi ñuy teg projet bi sax tàmbalee wutoon nii ndax ñu ko xool buñ gisee plan yu jëkk yi R+2 la woon waaye biñ demee ba ci biir ma wax ne nañ ko yokk def ko R+3 mu gën a boobu li ma ci jublu mooy xool naa ne kër gii ma nekk mat na R+2 waaye nag kon na benn bi alxuraan moo war a gën a kawe kon nañ def daara ji mu nekk R+3 loolu it bëgg mu sax ci rek loolu lañ ci jublu ñaareel bi it mooy man gisuma ne alal mooy lu bari liñ ko jàppe ndax tey am na benn ticket bu lay identifier pour wane lii tax nga bokk mooy mënoo wone lu mooy alxuraan waaw loolu moom laa gis ne mooy tax a bokk te it ñun bu ñu dee nekk ci sëñ Touba guddi ak bëccëg suba ak ngoor du ñu ay commerçant kon mu demuñu ci nangam du ñu ay bureaucrate du ñu ay nangam ci sëñ Touba lañ nekk di ci wax ay nit di la ci sopp di la ci jàpp ngir jëmmi sëñ Touba ni nga ciy jànkonte ak yooyu rek da nga cee wane ne nekk ci sëñ bi moo dul ay caaxaan bu ko nangoo du ay caaxaan sëñ Touba boo ci nekkee tam wér kañ la ko am kañ la ko man kañ la ko def rek lay doon waaw gis nga nit ni muy yégee bu dëggee xalu sawara yëkkati tànkam yëg ko mooy sëñ Touba sëñ Touba moom kuy bañ a tedd baa nga bañ a mucc bu ci dugg parce que sëñ bi moom ku ci dugg da nga mucc da nga tedd allahu akbar waaw ku ci dugg waaw dugg ci sëñ Touba ne ci da nga tedd da nga mucc kon lu waaye dugg mu dëgër du sëñ bi déedéet sëñ bi kay loo koy defal mu jàppale looy def mu jàpp ne rek sëñ bi parce que li nga koy xamee mooy sëñ Touba dimbale rek ko fi indi ànd ak bu oto wala kër li sëñ bi defal aw nit moo ëpp loolu sa nawle bu lay raamal jox la boppam ngeen bokk sant Jóob ak Jóob Njaay ak Njaay mu di la jox alalam di jur di la jox intérêt bu réyee noonu ku ko am ku du sëñ Touba te mën naa am aw juróom nga joxe woon sëñ Touba defal la loolu mën naa am mbaam nga joxe woon ñu de la joxe 4x4 mën naa am kallu pepp nga joxe woon nit ñi de bay di la jox sëñ bi la dañoo war a xam ne sëñ bi dimbalee ko fi indi te dimbalee ki lompañ moo ko gën a yittewoo moo tax kon ku daw jëm ci moom mu dimbale la wax nga dëgg de ki dem ba waxal boppam ne waltu basir bi yataama dawaama an sim bi abaahum kul ayn béggaleel ci man jirim yi ñi ñàkk seeni way jur buñ ko jooyee te ndax man parce que kooku dimbalee la ko fi indi c'est pourquoi tey nit bu nekkoon ci àdduna di yëngu ci dara da nga naan moo def immeuble sàngam wala moo réalisé nangam moom kat fonction ba mu nekkoon wala la mu doon jëf am na ko ci mais c'est pourquoi noonu du ñu am résultat ci sëñ Touba am nañ cee bëgg a nekk nii ba dee rek ñu naan sa bàyyi doon waxtaan suñu dëkk ak ku mënoon a waxtaan la ak jàmbaar la déedéet dañu am yéene bëgg fi bàyyi dara te xam nañ ne kin ko jëflanteel moom sa demande boo dugal tam dëggu mu jël ko man damaa amul ak problème ñii di wax ak nit ñi déedéet man sëñ Touba la amal affaire xam naa man ki ma amal affaire kim doon waaw dëgg la waaw déggoon naa la nga ne sëñ bi dimbali na ma waaw dama dimbale man sëñ Touba ma dimbale sëñ parce que sëñ Touba ma dimbale loolu moom mu ñu dajale woon adduna bépp damay xam ne sëñ Touba ma dimbale mais ni ma gàtte alliwa cim njàng ni ma ñàkke solo bu doon lu ñuy am tey am na koo xam ne li may am man par weer lay am par bis te noo bokk nekk ci Bàmba ji dëgg la te mënta def loolu mooy barke day ñëwaat foofu waaw waaye du alal yu ni alal mooy lan alal mooy doylu xam nga nit ñi dañoo teg seen bët alal bu la gisee sax nga sol mbubb mu rafet wala nga sol dàll wu rafet ñu ne diw jekk na diw am na alal mais sëñ Touba ku ci nekk yaa war a gën a jekk wallaay yaa war a gën a jekk yaa war a gën a silwise yu ligg si yëpp sax yaa ko war a gën a am lu tax est-ce que mooy sëñ Touba du koy liggéeyloo nit wala muy dimbale nit bu ngir intérêt moom sëñ Touba moom yow ngir nga jariñu rek yow la mais moom pas moom moo ngir mu jariñu ndax yow mënoo ko jariñ wallahu yansuruni wal xalqu tatbauni fil barri wal bahri sa naf'in bila darar nag dama lay jariñ mais duma la lor d'accord fi nga koy xamee mooy koo fi seen mu regg rek sëñ Touba la reggal ci yoon wi waaw te waxut kenn maa la reggal
wax nga dëgg de. mais ku dul sëñ Tuubaa 1000 francs sax bu la ko joxee bu sa jamono soppi ko mu ne maa ko joxoon 1000. waaw wax nga dëgg de. moo tax kay nit ñi jàpp ci sëñ bi rek. diw du mënumaa jaay dara démb fii nangam. waaw nga dëgg de. wala tax bi nga koy tàmbali nag sëñ Gana xam naa balaa Assane ñëw ko question dañ daan gis néeg yu mel ni yu bari gars yi dañ daan def ay waqf dañuy def ay téléthon dañuy def ay nangam waaye daara ji tàmbali nañ ko ba mu toll fii gisuma ko ci groupe WhatsApp gisuma ko ci internet gisuma nga laaj gisuma nga demandé loolu moom lan la. waaw loolu li ko def mooy. xam nga sëñ bi moom li may wax rek da nga ciy ñeme. man daal bi ma amee sama wëlëre sama genn xaritu kilifa sëñ Lamine Mbacke. doomi sëñ Cheikh Gaawaan la moom sëñ Cheikh Thioro. sëñ Lamine Mbacke moomu. moom Cheikh Thioro député. ay mbokk lañu. ñooy waa Mbacke bari. moo ñëw fii sama kër fekk ma fi. na ma sëñ Touba moo ma yónni ci yow. est-ce que. mi ngi may dégg. ndax terrain bi 2016 laa ko jënd. di waaw waaye Moustapha mii di sama taw xam na ne foo ma saa taxaw fii dama naan ko fee moom daara laa fi bëgg booba maa ngi xalaat mu amee mbaar. ma ngay ñaari néeg waaye ndax moom mii di sama taw dama ne ko dama bëggul yow nga doon kenn ci àdduna lu dul ko alxuraan. bu ma amee doom mu dem feneen it yow toogal taxawul ma alxuraan mooy fexe ba ma am daara nga nekk ci. est-ce que. te dama cay ñaan bu boobaa ku demit bu dikkee xam ne li ma lay teg xaw moo ni daara ju mel ni lay doon bi sëñ bi ñëwee na ma sëñ bi ma yónni ci yow ma ne ko waaw mu ne ma nee na nga wutal ko liggéey bi rafet na baax na waaye nga wutal ko daara. est-ce que. moom ba ma ko waxee ci jamono boobu moom ma jëkk a jox 120 000 muy 60 booba 60 000 la toll ciment bi. est-ce que. ma ne ko waa baax. ndeysaan. léegi nag ginnaaw sëñ bi la wax. bi may engagé ma ne kon naa engagé. tàmbalee la ma am. am sama yéene amoon yéene nag bu ma defee fondation sëkk ko bàyyi noonu. boo liggéey boo may nangam léegi nag bi ma tàmbalee tey am na koo xam ne mbubb la am yéene la ko am na koo xam ne tey sa xarit la am na lu muy bëgg bu amee ñaar téeméer wala téeméer dërëm jox la ko. soppe yi ma yàlla boole ñu doon fédération. dama leen a waxoon ne man du ma sëriñ bu ñuy jox addiye. bu may waxtaanee sëñ Tuubaa nag ku ma jox ma jël. waaye bu mu waxtaanee wut sëñ bi moom ñemewuma laal leen waaye bu ma toogee ne sëñ bi moom nee na. lu ne ñeme naa ko ndax sëñ bi laa nekk. ma ne leen yéen dee leen dagg Tuubaa ca kanam par weer demal xool nga xool reçu yi. soppe yi dee leen def parrainage ci maam jaara yi. daara ji keroog bi ma ko tegee ñu yëkkati 500000 jox ma ko ñoom. te ay fédération la dama leen baax na arrêté leen. est-ce que. mais ku laajul sa soppee bopp yooyu. waaye sëñ Tuubaa moo lay wommatal nag leneen ak ñeneen ñoo xamul fu ñu bàyyi ko. ndeysaan parce que. léegi-léegi nit am tontu si léegi-léegi nit nanga may it nag comme yàlla dogal na ne nangu na maa fàkku miraasu. man awma pono buy génne ñaar dërëm. yow waaw awma kantin buy génne fukki dërëm. parce que. xawma loo xam ne bu ma deewoon tey bàyyi ko fi ñu ne lii alal la ju Gana moom. ndax amut lenn lu ma mës a dégg ci àdduna ñu annoncé ko ne may nañ ko Gana ma teg fa sama tànk amut. wax baax na du ma ko ci weesu. parce que. wéy ci la ma nekk. loolu dafa nekk lu ma yàgg jàpp sama kër baay gi bi ma fii dëkk ki ma jëkk a wax fii ci dëkk bi te milliardaire la booba dañ koy ràng yàlla na ko yàlla yërëm. moo ma jëkk a wax ne ma damay am yéene yi yor sa kër di la jox booba ngi door a départ mu dégg ma lamp faat dama bëgg a tàmbali yor sa dépense di la yor ba fekk may faatu bisu keroog laa ko mujj nuyu ba lim faatoo. te booba sama kër baay sareet yi lañ fiy jaar. te boobu yaa ngi góorgóorlu yi taaba. ma ne booba sama kër baay sareet yi dañuy jaar ci digg bi. miiréewul ko benn pant laa. mu ne ma damaa bëgg a yor sa dépense. sëñ Daaru Jeey sama chauffeur mi xam na ko boobu amaguma oto. ma ne ko kii moom duutuma gis. allahu akbar. keroog laa ko mujj nuyu ba mu génn àdduna. ngir bañ ko la yor. waaw boobu bu ma yoroon lu ma am li ma agsi fii kon liggéey biit nag li ngeen di wax mooy am na ñoo xam ne sëñ Tuubaa xiir na leen ci bëgg lu baax yàlla xiir na leen ci bëgg lu baax. macha allah. boo tàmbalee dara ñu ñëw jàpp ca yooyu li nga am parce que defuma ko fond boo xam ne bu ma ko fi tegoon bu fi fukki dërëm maanaam bu ma tolloon ci ventilateur war ko cee def wala ma toll tey ci tonne ciment du ma nangoo dépasser tonne ciment bi bu tonne ciment bi ñëwee rek baax na. parce que du projet bu ma ubbi pour di ca lijjantee ka dóor déedéet man damaa am yéene ju sell ju ma bëgg bu ma dee. am lu may fekk fa ma ne.
bëgg bu ma dee am lu mu fi bàyyi mu am lu mu sax loolu mooy li ma ci intéressé. macha allah mi ngi noonu bala ñoo jox Baye Assane Mesere numéro yi nga xam ne moom leen Abdou Top defal ci bas écran bi mooy numéro ji nga xam ne yow su fekkee ni bëgg nga am ay information ci daara ji wala nga bëgg sax sa doom jàng fi ndax sëñ Moustapha mi ngi wax léegi ni lu passé 13 ans jëm kaw du fa jàng waaye képp koo xam ne am nga doom goo xam 13 ans jëm suuf muy góor wala jigéen soo wootee ci numéro yi te bëgg sa doom dënnam alxuraan nekk ci ak njàngalem sëñ Touba mu wér ak xam-xam soo wootee ci numéro yi nga nekk ci Touba wala sax lu ko wër mën nga am information ci daara ji numéro yaa ngi noonu ay ca bàyyi kon ñu kii rek sëñ bi na xam naa nag wax ji moom du mën a yàgg loolu ndax dañoo ñëwoon rek bett ko di siyaar si bett gi di siyaar si mais su nekk nii Sénégal yi bëri bëgg nañoo toog ak moom bëgg waxtaan ak ñoom dañ ko am nañ occasion bi ñu ko mën a waxee fokk ñu waxtaan damaa laaj démb si Moustapha ma ne démb si midi nga fi jóge dem si 6 heures nga jóg ñëw si fajar bi waaw fan nga demoon waaw damaa demoon ay conférence démb maa ngi Kër Madiabel conférence bi 18 heures la tàmbali waaw bi ma jógee Kër Madiabel maa ngi ñëw benn dëkk bu ñuy wax Sémou ci boori Fatick muy ñaari conférence waaw foofu bi ma fi ñëwee waaw maa ngi fa jógee 23 heures ñëw dëkk bu ñuy wax Tataguine muy ñetteelu conférence fa laa nekk ba 1 heure ma jógee fa ñëw dëkk bu ñuy wax Ngaman lépp ci journée bi waaw Ngaman maa ngi fa tàmbali 4 heures du matin xaw ma non 3 heures et demi pare fa ay 4 heures quelque bi may ñëw fii 6 heures jot moo tax ma xawoon naa jee kii nii sax te teewul am na yoo xam ne waroon naa ca dem sax maa ngi excusé wu seen borom waaw si loolu lay wax maam programme yooyu yëpp nan nga ko boolee si koo xamante ni yaakaar na ni day wàññi programme nan nga ko mën a boolee mais bi ma ko defee démb am na yu ma démb am na yoo démb waaw kon programme yi ñu continuer di bari waaw loolu xam nga nit ñi moom sëñ Tuubaa lañ bëgg nit ñi amuñu soxla ci Gana Messere nit ñi amuñu soxla ci Gana Messere ndax kenn mësuma woonaan ma kuy sa baay baa ku ma woonaan ma kuy sa maam baa kuy sa nijaay wala sa nang amuñu soxla ci loolu sëñ Tuubaa lañ lay wooye sëñ Tuubaa lañ ma wooye alhamdulilah sëñ Tuubaa ji may wooye ñoom ñi ma koy jëflante xam nañ ba xam maa ngi leen di wuy si sëñ Tuubaa ji wala wuy suuma leen ci sëñ Tuubaa ji alhamdulilah ay démb bu dee Kër Madiabel sëñ Lamp fa nekk sëñ Moussa Bassirou way juróom démb sëñ Fallou sëñ Moussa Bassirou mi ngi naa ma laxasaay gi na gën a takku rek ndeysaan fekk ma ànd ak sëñ Muntaxam sëñ Modou Bousso Dieng bu dee fi ma demaatoon Sémou waa kër sëñ Madiba Sylla yi la bu dee Tataguine sëñ Mourtala Mbàkke la moom it ci njabootu sëñ bi la bokk bu dee Ngaman la ay taalibe la yu daje seen dëkk di def seen màggal ma yàgg leen ko waxtaanal encore bi bu dee waaw maam li nga waxee nii benn guddi son bu mu boole si ñaata programme su mu ñeenti programme ak yu mu bàyyi waaw si jamono jooju am na ñu ni sëñ Gana wàññi na programme yi bàyyi wala boog da koy wàññi ba mu def benn programme sax bu mënta ñàkk wala day toog di waxtaan di neexal ay nit ñuy waxtaan xam nga loolu moom Baye Assane man bëgguma si sax a dugg ndax fi ne ki koy wax moom xamaluma dara ndax wóowuma moom amatul màggal woowuma di man ñi may woo xam nañ maa ngi leen di wujji wala wujji ma la ñi nga dégg ñuy wax ñëpp koo dégg mu ne la da nga xam ne la nga waroon da nga waroon dégg ku ne Gana suñu màggalu dëkk woowuñu ko ci wala ñëw ñi koy wax wootewul di am soxla ci yooyu dañuy fi dara loolu ay amatul màggal woowu la woowuma ah yëguma lu ma def dikk Moustapha ñëwaguma wala kenn ñëw mu ne moo fi indi liibaru ciment bi wala moo la jox 1000 francs yi toog fee di wax bi may tàmbali yoonam niwu ci may woo jaaruñu ci moom du sama ménagère waaw defalu ma dara naan Gana wàññi na ko est-ce que yëg na fi ma demoon biig daa xam fi ma doon dem man ginnaaw awma ay site yu may topp di filmer naa maa ngi dëkk sàngam lu ma xamal waaye dëgg moo koy waaye ba lu may wàññi wax dëgg yàlla day te xam nga déggin dafa am solo Baye Assane déggin lu am solo la man dama doon damay sant sëñ Touba sant sëñ Touba mooy bu ma dee waxtaanee Serigne Touba lii lépp li muy teg la mooy xër gi nit ñi xër ci sëñ Touba mën naa am leneen boo ko doon waxtaanee doo xat waaye nit ñi bëgg sëñ Touba maanaam li ngay gis mooy dayob bi nit ñi jox sëñ Touba ci ak bëgg moo toll foofu léegi nag bu ñu la bëggee ngir sëñ Touba am na ñoo xam ne taxaw nañ fii ne Gana bu ko kenn woowati ci conférence yi est-ce que ndax mere nañ ko nangam lam wax bu jàlloon bu saxoon ndax dees na ma woo kon loolu wan nañ ko woowuñu Gana ngir sa maam yow wala woowuñu Gana ngir maamam sëñ Touba tax ñu di ko woo xam nga dañuy wax ne boroom xam-xam bu ak ku ñuy wax Abul Xaasim dafa wax ne boroom xam-xam bu
saay-saay nga xam ne moom mën naa yées ba mel ni Gana Messere bul ko jàpp ca meloom waaye jàppal la muy wax dëgg la wallaay ah wallaay dëgg la man bon naa yées naa d'accord ndax nit ki moo gën a xam boppam tey nit du fala tuzakku anfusakum nit ki du jéem a raxas boppam waaye sëñ Tuubaa ji nga ko déggee xamee ko ci mosoo gis mu ne ci leneen te amu ci soxla déedéet tey nag dama yaakaar ne dof weesuwul ne ci ab cortège ne ci ligne bu leer muy sëñ Tuubaa ju wóor gis ci déviation yi ay ëkk ki nangam ngay wàcc cortège bi waaw déedéet du ma ko def déedéet dama doon wane ne maa ngi sant ndax li ma sarse wu sax mënu ma ko def tey daara ji doomi jàmboor yi fi war a ñëw njaboot gi fi war a ñëw saytu gi ci am te man ñi ma xam may liggéey xam nañ ne ca maçon la tàmbalee kuy liggéey ci daara ji rek dañ may wax sax na ma yow li nga xam lu mu doon amul lu ma ci du ratifié wala lu ma ci du corrigé nañ ko def nii bu ma xëyee fa laay nekk ba 1 heure ñëw ci kër gi julli bu ma jullee delluwaat est-ce que parce que dama cee teg sama bakkan ndeysaan ba ñuy wax lu ma jëkk a jiital bu ma sañoon milliardaire lay doon ami milliard toog di jox dëkk yi ñuy tànt may waxtaane Sëñ Tuubaa wallaay wallaay waaw di leen jox ñuy tànt ngay waxtaane waaw nga xam ne man maay financé dëkk yi ñuy màggal ma ñëw di waxtaane Sëñ Tuubaa bu ma sañoon damay doon loolu laa wax ci wax ja bu ko doon déglu dana ko dégg ba ca tegit damaa wax ne bu duloon Sëñ Tuubaa jëru ko mais c'est vrai bu duloon Sëñ Tuubaa jëru ko Baye Assane bu doon dañ maa woo genn guddi mën a jox ma 1 million wala jox ma 500 000 bu ma ci amee genn toog dëgg la waaw loolu mooy indi bu du woon ak Sëñ Tuubaa jaru ko waaw ndax coono ba nga cee daj waaw bu doon Sëñ Tuubaa jëru ko ndax coono bi mooy léegi-léeg nga jëm foo xamut léegi-léeg nga réer léegi-léeg nga lu ne nga jànkonte ko mais yaa ngi barkeeloo coono Sëñ Tuubaa boobu te en général mën ngaa dem béréb boo xam ne bu doon loo fay wuti la yow li nga fere pour dem fa mënu faa génn ak ñi ngay àndal waaw léegi nag bu doon ne tey da nga ne nañ ma jox 500 000 wala nangam mu ñu la ko joxee benn 500 000 kay ko am ci guddi jërul ngay wër bu doon ko alal ngay wër dëgg waaye man damay liggéeyal Sëñ Tuubaa nee naa li ma gën a neex ci sama adduna mooy mbooloo toog di la xool ñu ne lan lañ lay xoole ñu ne dañoo bëgg nu waxal Sëñ Tuubaa yaa nu ci doy loolu man moo ma daqal lépp li Sëñ Tuubaa naan zinatu zahiri wa batini maa kaw nii xaadiman lahu mutabaa sama taarub adduna ak sama taarub àllaaxira sama bànneex man Sëñ Tuubaa mooy doon gi ma doon xaadim rasul te loolu ñi ko tey am na koo xam ne bi may tàmbali mi ngi fi musuma woo ci daayira musuma woo ci dëkkam am na koo xam ne bokkul ci benn daayira fi ne bari na ñoo xam ne boo leen laajoon ne leen ban daayira ngeen bokk duñ la ko wax waaw ñi dàq critiquer waaw boo leen laajoon sa diggante ak yàlla liggéey yi Sëñ Tuubaa di santaane loo ci jëf du la ko wax coow li mooy ndax kii wax dégg nga mu ne waaye Gana de yaa ngi wax loolu waaye sama daara sa daara jooj bi nga ko def indi naa fa ton li taxoon ma tere ñu laaj ko ci bâche yi lii ci la bokk maa wax ñi may àndal bu kenn taxaw ci bâche di laaj ay ñaar dërëm ak juróom ndax su dul woon ngay bañ su dul woon maa ko wax man maa waxoon loolu maa ko wax alhamdulilah man maa waxoon ne bu ko kenn laaj tey jii kii am naqaru ci ne damaa sonn bëgg a def nangam di expliquer man ku ne xam na ne ab tooñkat laa lu ëpp loolu sax dama koy wax man damaa mën a li ñuy tuddee farce waaw mooy tooñ naan man de léegi-léegi sax damay bëgg mu taw wala léegi-léegi ma sax bëgg sax nit faatu dëgg la loolu mooy waaw mooy damay farce di tooñ léegi nit war dana léegi Gana daa bew man du ma bew non xamuñu bew non man du ma bew bâtiment bii ñëw Abdou Top di wan moom ku bew du ko def man du ma bew waaw te maa ngi koy wax Assane léegi ma ne ko bâtiment bi ma dugg su ma neexee ma ni moo gën a rafet kër Sëñ Gana waaw tey nag baatub gëmoo Sëñ Tuubaa ku ma ko wax damay kontaan dama ne man bu may da nga gëmoo Sëñ Tuubaa nga ko wax ci yoonu murad bi damay kontaan damay xam ne ngay fen barke si damay xam ne ngay fen waaw wax nga dëgg de bu doon ay balance yu ni peese kay nungu naa ñu taxaw ci maa yow ñu natt gëm Sëñ Tuubaa waaw maam kay ku ko wax da ngay fen waaw dëgg la foo bokk ku la jur koo doon boo nee Gana gëmul Sëñ Tuubaa da ngay fen dëgg la même ki la fréquenté wul sax waaw gaa yi kat da ngay dégg ñu ne day dóor ak léegi da koo def day lijjanti ko da koy lijjanti est-ce que gaa yi dañuy dóor dalul moo tax ñu jàpp ne kuñ gis day dóor waaw ñoom ciy dóor lañ ne waaye man nag damaa dóorul man dañ may dóoral wax nga dëgg de dañ lay dóoral waaw man mënumaa dóor samay loxo dafa gàtt samay loxo dafa tuut sama kattan dafa néew waaye ki may dóor fu mu fëgg mu jàll man Sëñ Tuubaa may dóoral est-ce que waaw macha allah mënumaa dóor dañ maa dóoral tabarkalla te it ku fi banque say loxo ba jàpp yaa dóoroo sa loxo maam dóor Sëñ Tuubaa dóor fi mu dal ku fa dóor ku du Sëñ Tuubaa damm ku jàpp ne yaay dóor wala keneen borom Tuubaa Mbàkke doo lijjantiku mooy lan
Gana Messere du kenn tekkiwul dara lu ko war a mën a may ci àdduna muy dund bay am daara ju muy tabax lu ko war a mën a may muy dund ci àdduna ab sooroon jolli ci Touba ñu ne daara jooju Gana ko fa def loolu bu ma doon carte gagné naa wax dëgg la de waaw waaw sëñ Touba moo ne rabiha suu tijaaratin qad tajarra bi hubbi shafin ada al fajara rabiha bénéfice nu suu tijaaratin ki commerce bi hubbi shafin ni bëgg yonent bi maanaam boo doon commerce ngir bëgg yàlla ak bëgg yonent bi gagné nga tabax naa jàkk tabax naa daara bu ma doon lijjantiku na man présenté wu ne maa am immeuble bii waxuma ne maa moom sëto bii néew ma maa moom wata bii néew maa moom place su liggéeyukaay bii wallaay ndeysaan man li ma doon rêvé sama adduna am naa ko mooy tabaxal sëñ Tuubaa daara ak jàkk wallaay te loolu bu dee moom lijjantiku na wallaay ndeysaan macha allah am na solo léegi nag inauguration bi kañ la ak it noo ko bëgg a doxalee inauguration bi mooy Sëñ Abdou Samad moo tegoon xeer wi Sëñ Abdou Samad moom sëñ Sohaybu sama sëriñ sama xarit sama baay nit ku baax Assane nga koy tudd léegi ci vidéo bi yóbbu na ma Màkka ñaari yoon Sëñ Abdou Samad moo tegoon xeer wi liggéey bi noppi na moom laay xaar daa ne ci ndigalu sëñ Muntaxa ne ci bitim réew bu ñibbisee ma jël caabi yi jébbal ko bu dee jox sëñ Muntaxa mu jébbal sëñ Muntaxa bu dee woote ñu ubbi ñu woote ubbi ndax moom moo amoon ndigalu teg xeer wi kon bu ñëwee rek bés bu mu wax bu newoon suba la ñun pare nañ ndax li ñu doon tabax noppi na si kon nuñ pare nañ la ñuy wax macha allah la ca des gis nga ko mooy ay maquette ak ay yenn ci waaw ay liggéey loolu ci des waaye saa yu waxee danañ ko yëgal adduna bépp nag ummal islam bi yëpp ñu taxaw ànd inauguré ko ndax lu tax man dama ab doon waxoon naa ko fi bu yàgg ne bu ma sañoon damay am avion di ko peintre nit ñi ree muy riir di daw ngay waxtaan di sëñ Tuuba lu tax ñu nangu kuy ne ci adduna di am dara kuy ne ci caaxaan am dara ku ne feneen boo ne ci sëñ Tuuba war a yées waaw léegi loolu tuuma nga bëgg a tegal sëñ bi wala lan vraiment wax nga dëgg da ngaa war ku seen sa kër na kër geekum ñu ne kee borom Tuuba lay liggéeyal ku seen ngay dem ñu ne kee borom Tuuba lay liggéeyal ndax bari na ko garde diw la situation soppi ko dëgg la bari na diw secrétaire ub diw la situation soppi bari na diw chauffeur ub diw la situation soppi yow ngay dang-dang yi sëñ Tuuba suba ngoon sa situation di soppi wax nga dëgg de daal li muy wax de maa ngi ko wax sama chronique bi rek démb ma ne am na ko xaritu ministre la képp ci la àddunaam baax ci la àddunaam baax waaw xaritu ministre la waaw rek léegi nga ne yow nga ne xaritu sëñ Tuuba jox naa sama bopp Sëriñ Tuuba waaw yow léegi Gana Messere tabax bu mu tabax moo lay yéem saaga yi nga koy saagandi ko gis nag mu ami doom ami soxna ami bokk ami soppe ami xarit ñu di ko tëkku ci réew mi wallaay di ko wàccee li kaamil di ko ñaan yàlla mu faatu di ko wax ju ñaaw ju ne mu muñ ko waxul benn wax da ngeen a waroon a bàyyi ba nit tabax ay immeuble ngeen ne kii kat adduna la tabaxale nanga mais daara ak jàkka lañ tabax man ci laa lijjantikoo lii ndax defal naa ko yàlla man lijjantiku naa yow miy wax maa ngi seet li nga def waaye Assane ñuy wàcce kaamil mbaa du ñu teey ndax maa ngi koy wax daaw bi ñu jógee fii ma ni sëñ Gana dañoo jox yóbbal ma ne nag lañ jox yóbbal du ma ko wax ndax ba ñu demee am na lu ni nangam ak nangam ak nangam nangam ak nangam dem leen man son yi waaw ñuy wàcce kaamil xanaa dañu xam man son yi li ma xam nañ ne waaw bu ma nangu woon a dox ci loolu sax bu doon lijjanti rek mën naa ci lijjanti bari na ko toog fii di coow naan dogal sàngam ak defal talaasi mi defal xawaati nangam ak jëlal nangam ak nangam boole ko waaye Assane mi xam na bu doon lu ñu doon la ci ay reen ak sunguf li ma ci doon ci maam kenn daa xam ne ci mocc dara wàcce bu dul loolu sëñ Tuubaa mi ma ne li nga may yéeme ci nit ki ma jox téeméer ak ñaar téeméer xanaa yoonu murid wi moom am na ñu sëñ Tuubaa gërëm seen maam am ñu sëñ Tuubaa gërëm seen baay am ñu ci bokk yow ni nga jàppee ne yow sa xol bi jubluwul Gana am na kooku noonu la bëggee Gana ba bu ko gisee danaa ko lii sëñ Tuubaa ko joxoon sama maam barkeeloo lii sëñ Tuubaa ko joxoon sama baay barkeeloo njabootu sëñ Tuubaa gi nga taxoon ñu bëgg la yéeneen bëgg nga mucc di la ñaanal loolu dong xanaa boo ko doon dajalaatu tey mën ngaa doon ab seyxul rasar boo xam ne foo toog doogi de noonu la demee na am na ko amul alal jum la jox waaye am na secret bu waaw am na lu mu la yéene am na lu mu nanga te sëñ Tuubaa yi damay wax ne dimbalee rek ko fi indi ñooñu dama leen di dimbale rek ñu teg seen xalima yi ndax damay bañ xam nga nit dugg na ci xelwa ba faatu fa li koy waral nag mooy da ngaa sonk la doole jékki-jékki kër gi changé am lay xeeñ ñu naan lu mu doon fekk daa faatu ca xalwa man daal Baye Assane man sëñ Tuubaa laa laqatu est-ce que day na sëkk làqatukaay de macha allah man sëñ Tuubaa laa laqatu lu li ma waxoon it lu waay wax ci Gana ci adduna baal naa la macha allah d'accord waaye Serigne Touba daal lu waay wax ci man baal naa la ci xol bu sedd guyu topp ma la dara yàlla rek laa koy seere est-ce que sëñ Touba daal man ca laa nekk tey nag
boo ko xoolee ci àdduna ñii ne woon ci wàllu politique képp gis naa fi ñoo xam da ngay dégg ñu ne diw kat fal nañ ko daa sonn ci projet bi te àdduna ji ci la nekkoon da ca sonn daj ci lu ne waaw daj ci lu ne ñu naan léegi nag xanaa war ngaa nungul ne yow Gana Messere ñaar fukki at yi ba ma ko xamee ba léegi sëñ Tuubaa nee na rek muy affronté ak ñoo xam ne yow xam nga ne yàqi pas-pas leen tax a jóg te yow waxoo ci dëgg la léegi nee nga Gana Messere boo ko bëggee jàppe ku beew nga xam fi ku ne lëjji ci yoon wi bokk ci sëñ Tuubaa maamam léppam sëñ Tuubaa def ko mu xëy ba ko taxaw ne wane ne dëkkuwurutu ci li sëñ Tuubaa di jàngalee ko ndoxali na nga gis ko ne que miig Allahu akbar gis daaraam di financement ba jàkkam di financement te boo ko wooyee mën nga ko wooyee sant wi wala mu sëñ Tuubaa gërëm maamam waxoo ci kooku waxoo ca ko bëgg ay vie da koo jar léegi man bu ma bëggee lijjanti ko ci man nga bëgg lijjanti ko léegi da ngaa bëgg vie dañ bàyyi commentaire amul solo man lu waay commentaire du ma ko gis man Moustapha mii xam nee naa ko sama nopp bii lu dul sëñ Tuubaa ak lu ma neex bu ko ci kenn tabal awuma WhatsApp awuma nangam yi seetaanu ma ko man daal bu nit ñëwee ne ma Gana wax góor wala nga ne ma Gana na nga góorgóorlu wala Gana moytul nangam loolu nangu naa koo dégg waaye nga taxaw fee di sànni xeer ak i waxe kum doon ma li ngay jëkk natt mooy xam nga am na koy wax koo xam ne tey bu ne la woon kaay doon ko ci ngoon gi ak dem bàq yaa lu la gënal nga ne robi leen ma nga dëgg léegi rek bi nga génnee kay maa ngi lay jëw sax ma ni topp xoolal sëñ Gana ni mu defaree saalam bi tegu ci télé sax bu koy seetaan loo yi xew déedéet te ñun ñi ñëpp suñ saal yi ak suñ couloir yi ay télé ngi man information sëñ Tuubaa rek laa ciy dégg loolu sama waa kër ñi nit ñi koy seetaan man awma man sama rajo oto sax dañu ko éliminer parce que bu dee loolu li ko def mooy bu dee xasiida li ma laay déglu te ñoom xam nañ ne bu ñu tegoon fii ay rajo sax bu ma tëjoo ci kaw dañuy daw ñëw seet si ma ndax attanu ma doof sëñ Tuubaa man xam naa sama diggante sëñ Tuubaa moom damaa wutut ku ma koy seereloo ak ku ma koy layloo ak ku ma ci doy ak ku ma kenn laa ko defloo macha allah loolu moom saa mbir ak daama am na solo man xam naa li ma am ci moom xam naa it li ma bëgg ci moom xam naa ci fi ma ci jëm sama liggéey bi daal ku am loo ciy wax am loo wax wane wax ci ku am loo ciy jàpp ci ku am loo ciy ñaan ci dëgg la maanaam nañ njëkkante yu mel nii daal waaw ñaan ca te wax Gana kat waaw góor yéen kat dañoo jàppoon da ngeen di dunde yoon wala yéen kat dañoo jàppoon seen bopp leen ñor man tey bu ma présenté woon ak kër ca sag ba wala ma présenté ko ca feneen na lii immeuble bi maa ko def xanaa ko station bu mag waaw xanaa ko dañuy wuti ay yat këru daaru moxti gi rek doyoon na kër ga ca daaru rek doyoon na ci yaa ngi liggéeyal sëñ Tuubaa kër googu rek doyoon na waaw loolu te loolu mooy nit ñi faaw nga nekk fenn ñu fekk la fa dal fa tey sëñ Tuubaa bëgg rek gis nga yii man détails yii dama koo dépassé nekkatuma ci mosuma cee nekk man daal benn affrontement laay def mooy ku jëm ci sëñ Tuubaa wala ko wax ci sëñ Tuubaa mais sama jëmmi bopp ji man ma taxawee nit di wax ci man may gis aw ma jom macha allah aw ma jom kon man ku ñàkk jom laa déew koo xam ne bu la kenn saaga fukka ngi lay wër ngir bëgg laa gis ngir sopp la ngir bëgg a sonn ci yow te mënuñu laa gis loolu rek doy na de loolu rek doy na de macha allah tey nag kii wax daa waroon ne man yow Gana li tax yow dangaa nangam man am naa lu ëpp li nga am maa def lii te taxul ma wax nangam waaye yow gi nag amuloo woon amul lu wane de wax dëgg yàlla te téléphone yi muy waxee noonu sax day planqué léegi sëriñ ginnaaw loolu lépp di dafa baaxoon ndax dafa am ay soppeem yu ma gis man ñu nekk si TikTok bi wala ñu nekk si YouTube bi di ko défendre te yëgu ko moom di xeex ngir moom di leen wax ni leen sëriñ Gana de lii muy wax il faut que ngeen dégg ko nam li neex mais nit ki wax li mu wax xam nga nit ki bu noonu sëñ Tuubaa baax sax bu la neexee boo dee nit ku bon mën nga see wut ay sew koy wëlbati waaw soppe yooyu nag ne maa ngi lay yóbbante bépp soppe boo xam ne dégg na ma wax joo xam ne nuru na ne jóolu na ci moom ba xolam yëngu ci wala mu dégg ci ko wax dara mu naqari ko maa ngi koy jéggul moom soppe boobu soppe boobu man Gana boo déggee ma wax loo xam ne jàpp nga ne dama caa juum wala ma wax loo xam ne dégg nga keneen commentaire ca mu naqari la ba yëg sa xol maa ngi la koy jéggul ki nga xam ne ak noonoo tax nag wéyal na wéyal ba xam dana moom na wéy na wéy rek ki nga xam ne maa moom yàlla na ma gën a bañ sëñ Thierno Gelongal nee na sëñ Tuubaa nee na koo xam ne baax képp tax mu bañ la loo gën a baax mu gën laa bañ waaw dëgg la waaye koo xam ne sëñ Tuubaa tax nga bañ ma wala li ma sëñ Tuubaa tax nga bañ yàlla nag ma gën a bañ am na solo son bu li mu leeral noonu xam naa après nag bu fekkee da nga ñëwaat daara ji tuuti ndax it waaw ok daara ji bu fekkee dafa am lu mu ci message daara ji dama si bu na laaj benn laaj rek ndax xam nga daara dafa am nu mu baaxoo daara bu njëkk da nga ñëw rek tijji sa daara jël say nit di jàngale mais léegi ak jamono fi mu toll ak daara yi ndax li ko maam sa digganteeg yoon ndax yaa ngi siy jéem a xool li la si yoon may pour nga def la daara am déet waaw daara moom muñ ko defaree am na ay kayit yu ñu koy wutal yaakaar naa attestation yu ñu def fi ma war a jaar fépp def naa ko bañ ko nettal waaw def naa ko wutal nañ ko autorisation def naa ko waaw def naa ko alhamdulilah def naa ko xaj na yenn comme daara ji pareegul ni waaye fi ñu war a jaar fi nga war a jaar fépp jaar nga fu ci nekk ci li ma war a signaler
signalé naa ko alhamdulilah li ma ta sant yàlla mooy démb dafa am procureur dama ne ko yónnee naa benn attestation benn mbokk yi mu ne ma waaw gis nañ ko ci parking ma ne ko waaw léegi nu ñuy def damay mu ne ma déet loolu enquête bi muy laaj mooy ku ñu xamul yow xam nañ la ndeysaan waaw parce que loolu doy sant yàlla te xoolal procureur li mu wax yow xam nañ la yow xam nañ la waaw ah dañuy sëkk da nga indi bala nga koy demande faaw nga def casier judiciaire ñoom ñoo koy defar man néewuma ci lu leeru sëñ Soxna wallaay ndeysaan man damaa xam sama bopp xam nga nit ñi xam la nga xam sa bopp ko dàq waaw fi ne loolu nit ñi xam-xam wala ñu jàpp ne xam nañ la waaw fi ne tey am na loo xam ne bu nit taxawal ñëw fii jékki-jékki na la yow daara ji du financement te fekk nga financé da nga koy noppi loolu waaw wax nga dëgg de ndax xam nga moom xamul daa bëgg rek waaw kii taxaw di kaasit naan gànna daa nangam daa beew doo dégg mu ne keroog ba ma fa yóbboo diwoo ma yónni woon chèque bi ci moom wala diwoo ma yónni woon ciment bi ci moom bañ na ko bay amoo sa benn xarit boo xam bu ma ci jox dara yow ña ma ci jox xamoo leen te ay murit lañ yoo xam ne yi la intéressé yow intéressé wu la war naa sedd xol de dajeegu ma ak yow dajeegoogu man ci salle boo xam ne ma fay xaar ngir ku ma ko ci jox te doo gis man de ku ma ci daje ngay wax yooyu ni ma lay jéppee maanaam kuy ŋàññi lu baax ak kuy def lu baax ni ma lay jéppee mais nag loolu yàllaa ko dogal de yàlla noonu lay def ay mbiram de déet yow lu baax am nañu yàlla dimbali ñoo xamante ni yàlla moom dina la dimbali nga génn si mbon mais am na ñoo xam ne dañoo lànk de yàlla day ubbi porte neen dem leen si lu baax rafet lu leen lu baax li ñaan man daal ba ma gisee ñuy monté sëñ Fall waaw monté sëñ Saliou Cheikh Ibrahima Fall mu baax mii mbooloo mii ñu monté ko sama yaakaar ja sa sëriñ boobu ah ñu mu àndal mujj muy jëmbarul ak ñoom jëmmante ak ñoom sëñ Muntaxa mi nga xam ne nii bu ma doon tànn ki gën ci kaw suuf moom ngay tànn wallaay doo ko weesu ñu di ko wax loolu am Gana Messere mi di xaj bu yées takk tilim bon waay wallaay bu bañee ko ŋàññi na dee waaw waaw sëñ Gana joxe nga leçon am solo de mais ñun ñëpp muccuñ ci loolu yow mi taalibe bëgg a mucc waaw yow léegi nga bëgg a mucc ci benn yow kay da ngaa war a wax sax ñu monté la ndax ñoom monté guñ la nañ monté moom kii monté moom ginnaaw monté na suñu kilifa yi bu leen neexee mën nañ ñoom léegi yow buñ la waxu buñ la deful lu waxuñu la lu ñaaw waxuñu tey xam nga la moo metti woon sëñ Soxna bi mooy yow Gana moom yi wax terrain ba fee yaa ko luubal suñ parking ba yaa fa leboon oto fekk naa la béréb sàngam dajana maa ak yow millier de nangam da ngay nangam loolu ngay wax waaye ki nga naan daa beew wala da doon lijjantiku te yow xamoo fu mu lijjantikoo waaw dëgg la man sëñ Soxna bi dañ maa dimbale macha allah sëñ Soxna bi man dañ maa dimbale wallaay ndeysaan ay waaye man dañ maa dimbale néew ma ci yii bu ma la jaaxal man dañ maa dimbale rek man victime laa ci yëf yi dañ maa dimbale rek ndeysaan lu ma waay wax rek il faut mu yóbbu la victime bi waaw yow lu ma dañ laa dimbale man dañ maa dimbale rek wax la dañ ma dimbale rek man victime la dañ maa dimbale rek ay pexe mayu ma ko nekkuma ci di pexe xaw ma fu muy jaar wóoruma ci di ci ñaan ngir mu am wóoruma ngir di ci nangam mu am man victime laa ci rek ki ma ne def nag fu mu ko bëgg mu yam ca fa lay yam waaye nag wasaxatul midaani laa yox fiiha ibaa unam latin sulukan fiiha gis nga naaru góor xàll wu yaatu wu naari góor di jaar bu mellantaan lankee ne du fa jaar moo xam gis nga ki la raw ci jëf mënoo ko dab ciy wax ñaar fukki at ak ñett ñaar fukki at ak nangam bari na koy coow fii ba may wax judduwut wala ba may wax ma nga ca daara ji sagam dana jàng ma ngay jàng demuñu daara wala yaa ngi ci xam nga ne mënoo jekki-jekki rek yor sa laay fi bopp toog fee ba ku la seetaan wala benn bàyyi na la déggal li Gana waxal ci moom ngay tëb a wax booy xaar ku la gestu du ma la gestu ndax am na ñoom pour nga wax ñoom da ngay wàcc te fu suma dëpp fii ma ne moom fa si mu fii jógee moom di ñëw ci yow fi nga ne yow yaa ngi kaw yaa ngi suuf di ma taxam naa ma sa waay yow ni woo fenn ma naan naa wàcc maa laan yéegal ñëwuma de waaye képp ku def soppe daal dégg nga ñëw waaw képp ku def soppe maa ngi lay jéggulu ngir sëñ Tuubaa boo jàppee ne dégg nga ci Gana loola naqari ku def soppe laa wax ndax soppe dafa metti soppe day xeex ngir yow soppe day xuloo ngir yow soppe bu déggee ci yow dara sax du nelaw ndax buggul kenn ku la tudd am na ñoo xam ne fii ne mais sëñ son yi tey ji boo duggoon ci àll bi tey ñaata turandoo la Gana Messere am te bu samay bokk bu ma ci tuddee kenn ma ci tuddee samay bokk sa nga am na ba demee fa Gana Diouf Gana Ndour Gana Sëy Gana Njaay Gana nangam ñaata am na turandoo yoo xam ne gisaguma leen kooku kon bëgg na Gana kon mbokk yooyu nga xam ne ñoom buñ déggee Gana wax dara am ku ca bëgg a jaar na dégg sa waaj ñoo ñëpp maa ngi leen di jéggul maa ngi leen di balu àq sëñ Gana waaw loolu la daal man dama koy def man léeg-léeg nit dina wax dara waaw man ni ma ko bëggee su ma si njëkkee bu ma ko waxee dama naan dama leen di joxoon ñu dem loolu day am waaw nit ki day wax waxam ju baax jublu si nangam
yow nga ñëw détourné wax ji. waaw boo ko commentaire rek da ngay jox gars yi bu yow la ñuy diglu duñ diglu waat wax ji rek. waaw yow mi commentaire la ñuy diglu daan la ilaha illallah dem si erreur nag. bala ñoo dëpp. sori. kon ñu bàyyi xel si loolu ndax soñ bu moom mii. ñi koy laayefal doo gis ñu teg ko ñu monté ko moog bitilu sàngara. déedéet. doo ko gis. doo gis ñu monté ko akub cigarette. déedéet. doo gis ñu monté ko akub boîte. mu yor ko. doo gis ñu monté ko ak jigéen. doo gis moom kay dañ koy teg noonu rek di wax. mais duñ ko monté ak den ndax xamuñu ko den waaw maanaam duñ teg photo bu dend ak yooyu. xanaa léeg-léeg ñu xas kenn monté ko ak dara. dëgg la monté ko ak jigéen wala monté ko ak bitilu sàngara wala monté ko ak nangam mais mosoo gis nit di wax ci moom lu mu bon su dee wax ci moom xamul lu mu ko war a monteel. wallaay ndeysaan. lu dul Serigne Touba. wallaay waaw daa beewoog day dundee yoon yoon nag ñëpp a koy dundee moom. waaw moo xam fii wala nee rek. waaw yoon wi ñëpp a koy lu si dundee. am nag yoon wi la de. yoon wi borom a ko liggéey. waaye am yoon wi kay. yoon wi. dëgg suñ la sañ si biir yëpp yoon wi. borom a ko liggéey. lu ca waay am doone 10% la dafa doonoon benn procès wala benn mouvement wala association boo xam ne dama participer li amul. sëñ Touba génne këram tàggoo ki njabootam wéet tumuranke ba yàlla fay ko mu sédd ñëpp. ndab loo seen borom sukk sëñ Touba ko fa di. nga dëgg de. kon ku ko dundewul lu ku ñeme nag génn ne man dundewuma yoon wi lu ma waaye di jox yoon wi bàyyil ko lancé naa la début defal. waa nga dëgg mooy jox ngir Serigne Touba bàyyil. waaw ku ñeme na wax loolu. waaw dëgg la ñu xool ba xam ku dundewul yoon. waaw maanaam ku ñeme rek na génn ne man ku may jox ngir Serigne Touba bakku. d'accord. ku ñeme na wax loolu. wax nga dëgg de. ginnaaw saa yoo tàllalee moo tax. borom bi nga ne dundewoo. duñ ko wax de. waaw léegi nag kon loolu du ay xas yàlla ak duñ ko wax de. ay yeddeel ak. dañuy xam ba tàgg ko. macha allah. yow tey man ban danse lay dund ku tudd yoon wi Gana Messere jóg joxe bakkanam joxe nangamam joxe léppam. wallaahi dama leen a wax ne leen képp koo xam ne dégg nga mu wax ci Sëñ Touba dara indil leen ma ko loolu moom danaa ko mën a supporter déglu boo waxee ci Sëñ Touba mooy waxuma nag ñuy wax ay laay wax yu ñaaw déedéet mooy comme tey ku bëgg a teg yoon wi tuuma wala bëgg a gis Sëñ Touba wala wax loo xam nekkul dëgg dañ ma ko indil waaye bu dul loolu moom dama leen di wax ne leen yii nopp moom dégluwul dara macha allah man fi ne ba ma xëyee ak léegi yéen ñii laa gis xaw ma lu xew xaw ma information topp ma nangam dégluwuma kaa topp ma menn biir te xaw ma ci kenn lu ñaaw na ndax xaw ma ci kenn dara fii moom kenn du fi tudd nit man xaw ma ci kenn dara fii la sëñ Soy bu mii baa ko gëjee gis laa ko gëjee Baye Assane mii maanaam man sama problème mooy damaa xamul ci kenn lenn moo tax jëppalu ma kenn ab safaan lu waaye di jàpp ko yaa ko jàpp ci Gana waaye Gana jëppalu ma demba ab safaan jàppalu ma góor ab safaan man daal nañ ma ñaanal sama dernier noonu ay waxtaane sëñ Touba alhamdulilah kii xaar Gana bàyyi waxtaane sëñ Touba moom bàyyi ba nga nopp la yow d'accord moo tax xam naa lim xool internet bi tax waaye fan yi sa doomu ndey réseaux sociaux yi boo yaa ngi koy xaw a rey de sa xarit Oustaz Modou Fall lu mu wax daa am fu mu duggoon rek booy jàpp ko caxat-caxatee moom mii nag victime la si ba léegi de moom ndax moom lañ jël muy tontu Oustaz Modou ñu koy partagé waaw non moom mi xam nga lu ñu sa xarit sa doomu ndey daa wax xalaatam rek non Modou moom Modou man wax dëgg yàlla siquma ak moom benn safaan man li ma la wax rek mooy xawma ku ma amal safaan bu may seq wax dëgg yàlla jàpp naa ko naw naa ko ci ni muy doxee ak lim ne ndax nit ki lim ne da koy wone waaw te dëgër sa bopp xam nga dañ ne naafiq baaxul na mu mel bokkul ak na mu mel ayam wa day ne ca biir yi woo ne ca kaw bari na kuy wax ne fii laa ne néewu fi dama ne bu njëkk dañuy signaler gauche jàdd droite léegi nag da ngay taxaw digg bi di cliquer kenn xamul fi ñu jëm nit ñi moom sëñ bi foofu ma ne la dama ne signaler gauche sax xam nañ ko jàdd mais cliquer la ñuy def ci digg bi loolu foofu xew léegi de dawaa ci digg bi di kenn xamul foo jëm loolu xew léegi bu njëkk signaler gauche jàdd droite am léegi ne clique li nga koy xamee mooy léegi lañ gis ko fa mu toog wax nit jëf ju ñaaw ba ëllëg mu di ko tagg daa ma nga dëgg de wala gis nit di tagg nit ngir intérêt boppam ba yàgg mu xëy taxaw di ko xas waaw loolu fi am jooju jikko ju ñaaw mooy jën jikko xam nga li ngay wax Assane da koy dawalee Assane da ngay jillante ko mu jékki-jékki rek taal si ñaan dansé naan bi waaw léegi saay fu ñu jëm mooy taxaw di xool ngay man xam nga tey ki sax ki nga topp muy daw ba yàgg mu cliquer droite jékki-jékki jàdd gauche da ngay laal sa pita rek daw yéenee wëy daan waay saay koo nga waay waaye ki ne sëcc ci naan nii loo ko mën a looloo fi xew macha allah man moom sama benn xarit bu ñuy wax Moussa Dieng Kala dama ko fekk Montréal ci Canada ñuy waxtaan mu ne ma man yàlla du seral sama toogu kenn di ko tàggal déjà dëgg la mooy yàlla duma may jàmm kenn di ko xaj man yaakaar naa naqar moom nit mënutuma ko defal ndax man dama bëgg Sëñ Tuubaa alhamdulilah
wallaay mooy ak dal de. man damaa bëgg sëñ Tuubaa. mooy ak dal wallaay émission bi xam naa tase woog moom. waaw. bi booy kii Moodu. moom mi dañoo dagg seem naa si koor gi la. suñ gan naa ko Moodu il faut nga wax ñu yow yaay kan. naan waaw naa Moodu ndax dañ ñoo jënd wala yaa ñu téléchargé. waaw loolu da doon kaf ak moom. mais loolu nag moom xew na ci montage fi mais loolu xoolal tey jii fi ne tey dama ne loo wax am na kooku moom. fi ne tey man bu ma jekki-jekki woon ne borom sikkin bi da ngay dem seeti kala neex nga lonkal ko ab sikkinam te fekk man damaa bañ a xam boobu sikkin sax ndax du borom sikkin yëpp. sa vidéo boobu nga naan borom weer yi moomuñu. takkal nañ ko asal takkal nañ ma ko ku ne defal nañ ko ñu naan waa borom weer yi tax nit ñi dama doon bëgg dama wax ne gis nga sëñ Souhaïbou man maa ngi koy ñaan ñëpp kuy seetaan Gana Messere comme man du ma dugal ay internet comme xaw ma ci dara ku dégg wax jun dugal ci Gana boo fekkee ne jaaxal na bala nga caa commentaire wala nga caa wax dara woo ma wala nga dem wëri ji nday ja waaw wala nga woo ma laaj ma rek na ma wax ji ma dégg nu mu dem bu ma la expliquer loo xam ne nii leer na ci sa bopp nga ne ma baax na jërëjëf bu fekkee ne am nga loo ma ca war a dolli nga ne ma sëñ bi lii de moom waxee nii ndax ab soppe mënta weesu damay wax ne wax naa leen ko léegi ki nga génn sa xar kanam taq mu ne la sëñ bi defarul fompal sa fii kooku mooy sa soppe mais ki nga wax mu ne la mais Gana loolu dama waroo koo waxee ndax lii kooku mooy ki la bëgg alhamdulilah kooku da ngay kontaan ci moom man damay am fierté man bu ma sañoon man bu ma waxee loo xam ne yow jàpp nga ne loolu du noonu parce que nag nul n'est parfait dëgg la kenn matul wallaay wallaay yàlla rek moo man wallaay dëgg la léegi ñaareel bi mooy nit nan lay mën a dëgg ci ay wax nga xam ne tey Gana Messere boo ba nga ko xamee ba léegi sëñ Tuubaa ne ci biir rythme maanaam cirque bi nga ko xam mooy cirque wax nga ne léegi du ci juum wala léegi du ci waxee nii wala du ma ci déggee nii saw déggin nag yaa ko moom waaw dëgg la waaw fi ne boo nee sëñ Tuubaa kenn la ñu wat mais man ba ma noppaloo ci ay commentaire daa yàgg ba nee sëñ Tuubaa kenn la nga jekki-jekki wadd waaw sëñ Tuubaa kenn la yàllaay kenn iblis du kenn ok ak bon la ko tax a bon ba muy benn lu bonam rëy sëñ Tuubaa baaxee na ko bay kenn waaw dëgg la waaw déggin bu am solo nga waaw iblis la kenn la waaw te la ko ràññeekoo lépp mooy ak bon ak yées la muy bon la muy yées lépp boo nattoon bonuk iblis baaxu sëñ Tuubaa gi multiplié na ci bu doon ci dimension ak rëy kon mën naa doon kenn léegi nag boo nee sëñ Tuubaa kenn la ñu ne non kenn gi moom kenn yàlla gee fi ne yow bi nga koy wax bokkaale nga ndax bi nga yëgee ne am na ko keneen ko war a doon ku dul yàlla yow booba nga tooñ yaa tooñ yow miy tontu waaw yow yaa tooñ waaw waaye kon yii nañ ko dépassé yoon wi du laajut yii dégg nga wax dëgg yàlla boo bëggee ay vie ñëwal defal ma interview ma waxtaan la sëñ Tuubaa ci ngay gën a am ay kër gën a am ay vie moo gën a neex ci yow koy woo jot sax de ku la woo nga jot ku la woo man ku ma woo dégg nga dégg ku ma woo boo ma jotut ma woo la nga nëbbutuuma laqatuuma du ma dem nag ci àll bi ñëw sonn toog ci mbedd mi du ma ko defal kenn aw ma jotu milieu de fréquentation aw ma ko lu ma nar a toog temps bu ma nar a dem gëstoo ji ko sëñ Tuubaa alhamdulilah ndax ci lañ may xaar léegi tey da ngay natt Gana ba nga ko déggee wax ba léegi ndax mi ngi yéegal di waxtaan mi avancé wala fa mu newoon la ne ba léegi ma ngay yéeg kon kay léegi toog gëstu ko ku ma gisoon ci mbedd sax wala yenn jataay yi may taxawaal wala yenn milieu yi xanaa da nga war na ma Gana fii du sa place dafa am bis ma ñëw Poroxaan li may wax sama oto bii bi ma Alaaji Mbàkke yi fay joxoon am ku fil weer bi ma taxaw nii benn waay dawal ba tolloog man wàcce weer bi na ma lii du sa cër ma ne door départ xaw ma ku mu doon maanaam taxaw gi ñu taxaw may xool weer bi oto bi fil gi ñu ko fil rek benn waay daa wàcce weeram na ma lii du sa cër mën a door nañ départ te man lañ tooñ ab bii sa fil sama weeru oto yi waaye man baat bi ma wax rek mooy ne ma lii du sa cër rek dama daal départ nga départ man sportif la ab dof nag du ma conseil baadoola du ma conseil nit ku dëggu moo may conseil boo ma waxee ma dégg te ku nangu ay conseil waaw man damaa doon conseil man damaa jàpp ne ki may conseil moo ma bëgg lay ndeysaan dafa am benn mbokk moo woo waaw Gana dama am sa vidéo bu ma seetaan ma ne ko waaw ma ne ko yow a kan mu ne mën a diw mbokk sa mbokk la ma ne ko yow famille bi li ma ciy def du baax yëgoo mu ne ma kay man mu ne ma li nga ci famille bi ki xam naa ko famille bi ki xam naa ci sa taxawaay ma ne ko sëñ Tuubaa ji may waxtaan mosoo ci dégg benn baat bu la neex mu ne kay ma ne ko ndax mosoo caa wax da nga am conseil ma ne ko jéggal ma bu dee ñaan jéggal ma bu dee conseil jéggal ma ne ko yow li tax da ngay mbokk moo tax loolu yow jéggal ma yow ginnaaw yow ba ma dalee wax sëñ Tuubaa ba léegi mosuma dégg sa jërëjëf allahu akbar mosuma dégg sa waaw góor mosuma dégg sëñ bi waxeel nii ba tey nga bëgg a wax sa waa laa lay wax allahu akbar macha allah am na solo sëriñ Gana Messere Maxtaar solo si waxtaanu yëpp nag moo nekk daara ji nga xam ne yéen a ngi koy gis noonu mu taxawal ko nag ci ay risque boo ko déggee mooy da koo taxawal ak dara dañ ñëw léegi nag jox kàddu koo xam ni moom bi ko sëriñ Gana di taxawal bokk na ci ñi nga xam ne itamit dañ koo assister ba fii mu toll sëriñ Gana ñu koy wax léegi nee na vente loo mu jënd indi lu mu jënd indi jox ko saa su nekk di tiitaroo kër gi comme ni ko Assane di def di ko estati képp ku mu gis jàpp ni su la wanee kër gi nga teg sëñ Gana fenn dana la ko wan muy sëriñ Adama mi nga xam ni mooy sëriñ Adama Samb
di koo xam ne fi lañ ko fekk wax nañu lu bari ci digganteem ak sëñ Gana ak taxawaay bi nga xam ne am na ko ci dinañu ko jox kàddu waaye nag di leen ko présenté ku bëgg Ousmane Sonko la waaye toog giñ fi toogit di waxtaan ak moom waxuñu waxi Ousmane Sonko waxuñu benn yoon ni ñu Ousmane léeg sëñ Gana léeg wax na ma léeg Ousmane wax na ma léeg nangam maanaam bëgg gi mu bëgg Ousmane Sonko lenn la waaye ànd ak gi mu ànd ak sëñ Gana lenn la kooku nag Assane faaw ñu waxtaan ak moom bala ñoo tëj déglu ay kàddoom ndax ndaw la waaye man bi ma ko fi fekkee xam naa ni li sëñ Mountakha naan tawfeex am na tawfeex waaw ndax sëñ Gana ak waaw mën naa toog baax na kiyal rek après ñu seq ak mu ay laaj ki tontu rek sëñ Adama ñu ngi lay nuyu di la jaajëfal di la ñaanal yàlla jàmm boobu léegi yaa ngi toogoon doon ñu déglu ak sëñ Gana. salaamaaleykum sëñ Sohaibou ak sëñ Assane ñoo ngi leen di ziar yëpp waa Solution TV di leen sant ci surprise bi ngeen defal sama waaj yi di sama kilifa di sama xarit di sama soppe ngeen defal ko surprise ñëw xool si daara ji tey loolu moom ñun ngeen ko defal moo tax daanaka baaxowun di feeñ ci image waaye bu ngeen ne da ngeen ñu ci am laaj yu ngeen ñu ci war a laaj du lu ñu sañ a bañ ñu ngi leen di sant bu baax di leen di fedd li aussi kóllëre ndax li ngeen def rëy na lool ci ñun aywa sa xam naa sa diggante ak sëñ Gana rawatina ci liggéey bi tax ànduñu fi gën na yokk ñu bëggoon boole la ci waxtaan wi déglu nga lu baree bari sëñ Gana li mu wax nga xam ni laataa mu wax lu baree bari wax nga ñu ko seedeel nga ñu yu baree bari ci xeetu jaamu yàllaam ak lu la yéem ci moom ak rawatina yërmaandam ci doomu aadama yi am na yu bari ay témoignages yoo ñu defal ci moom nga xam ni ci ay digganteem ak liggéeykatam sax am na ci yërmaande boobu yow mi nekk ak moom yaa ñu ko mën a wax bi nga gisee mu ni ces daara ji yow nga xam tabax gis li mu def gis plan bi gis lépp yow xaw néew lu tax néewoo ko sëñ bi dellul gannaaw tuuti lii moom bu ko song sëñ Assane ak sëñ Sohaibou laaj boobu dinaa ci sawar a tontu ndaxte nit moom bu la yàlla booleeg moom nga am yow fekke da ngay xam ni kooku bu songee dara boo ci amee beneen xalaat bu dana àgg ci jàmm rek xañ na am na lu la umpale ndax waaye sëñ Tuubaa moom sëñ Tuubaa koy sant muy def ndax bi mu ko songee man damaa jàpp ni sëñ Tuubaa ko sant ndax xamul sax lu ko defloo te daara jeet ku ñëw ñu ne la daara ji amagul ñaari at mu mel nii mu mel aussi maanaam nekkul loo xam sax logique na liggéey bi deful ñaari at déedéet liggéey bi peut-être 16 mois 16 mois la def parce que buñ ko commencé ak léegi bi mu ko tàmbaleet ku ne xam na ni image yi lañ doon bañ mu génn mais liggéey mës a taxaw benn yoon est-ce que sëñ Mountakha naa bu mu laal suuf waaw laalut suuf loolu moom sëñ Tuubaa dimbali na ko ci ba liggéey bi laalut suuf macha allah muy def aussi comme nii mu def bu fanaanee àll ba bët si teet lu mu for sànni ci est-ce que Moustapha ñëw papa lu fi ne mu jox ko mu dem jëndi ñu nekk ci est-ce que jaamu yàlla yi bëgg lu baax aussi lu ci waa mën a def mu yëg mu ñàkk a yëg nga def ko mu def ko ci waaye mus ta taxaw ci émission wala ci baas ni damay laajal pour sama daara ja est-ce que donc sëñ Tuubaa mi ko sant mi ko defloo nag moo ko rof doole est-ce que moom du ci dara sëñ lépp sëñ bi lépp sëñ bi sëñ Gana du ci dara moo ko defloo moo koy defal moo koy contrôler donc ku ko xamee noonu rek da ngay noppalu ku xamee ne sëñ Tuubaa koy defloo di ko defal yorub loxo di ko yëkkatil di ko dóoral di ko daaneel da ngay daal di noppalu samp sëñ Tuubaa nag boo koy jéem a simpi wala nga ciy jéem dara ab coono mënta weesu loolu sëñ Tuubaa du samp luy daanu lay lay dañ ko ñaanal mu yàgg fi ba àggaleeg sa bopp insha allah macha allah xam naa laaj bu mujj bi rek mu baal ma gis naa li leen boole muy sëñ Tuubaa leen boole yaa ngi ma ko wax léegi nga ni dafa mel ni sëñ Tuubaa ma ko wommatal moo ma indi ci moom ma gisit ni yaa ngi bëgg koo xam ne itamit ku foor la koo xam ni daanaka ni ñaari ci jamono ji koo toogal ku nekk di nga ko jéem a imposer mu mel ni gis jàngat naa seenu ànd biñ fi toogee ba léegi daanaka waxi Ousmane buñ ko waxee maa ko tudd ñuy wax ci leneen wala Assane mais yéen ñaar loolu boolewu leen jéemoo defe naa sax jéemoo nekk di convaincre ndax dina dugg ci Ousmane ak dina dugg ak du mais yow dafa mel projet bi nga bëgg jotewul ak dara ak seen ànd déedéet ndaxte moom dama koo fekk ak ba ci nguur ga fi nekkan bu njëkk bi waaw ak gii fi nekk la yamale moom sëñ Tuubaa ko ñor kum ci xamante mën a jàpp loxoom yóbbu ko ci bureau yi wala ku ci ànd ak moom it sëñ Tuubaa ko sañu ma ko ndax fekk ko da nga ko yóbbu ci bureau yi nag xam nga bu ma ko fekkoon tey mu ne ci yooyu dinaa ko ñime
waaw waaye ak nguur ga fi jaaroon fekkuma ko mu ciy doxee noonu tey nag bu da nga koy génne ci kër gi sëñ Gana nekk ci kiyam bii di jàng xasida di naan kafe Touba fii nga koy génne sëñ Soye loolu ñemewu ma ko sañu ma ko est-ce que moom kay nan ànd te sëñ Touba tax ànd ngir sëñ Touba est-ce que te ci des nag moom sama vie la ma koy dund mais moom nan ànd sëñ Touba tabarkalla léeg-léeg sax mu gëj maa lii naan ma xam naa ni yaa ngi séefi gone waaye baax na macha allah waaye baax na waaw loolu day wax la waaw macha allah yow daal macha allah baal ma ànd ak yow ni ngay ànd ak kilifa yi rek tabarkalla ndax benn bis damay waxtaan ak moom mu naan ma dégguma la nangam ma ne ko dañoo mas a waxtaan nag maa ak yow nga wax ma ni ngay ànd ak kilifa moo tax man aussi dama cee jàngee ni may ànd ak yow alhamdulilah ndax dama laa jàppe kilifa alhamdulilah moom daal maa ngi koy sant di ko ñaanal sëñ Soye bu jërëjëf moom mag la xarit la confident la alhamdulilah yàlla na ko fi yàlla bàyyi amiin yaa rabbi mu kon ne liggéeyal sëñ Touba comme ni mu koy wax rek ba dernier nooyeem nekk waxtaane sëñ bi amiin incha allah li ma xam ci moom lépp moom ñemewu ma ko wax sax ci émission alhamdulilah waaw alhamdulilah maa ngi leen di sant bu baax yéen it jërëjëf jërë ngeen jëf Assane kon xam naa li ñuy def moom dékku ko loxo yi rek mu ñaanal ñu nga defee ñu joxante ab dig ba ci jouru inauguration bi bu ànd ak dogalu borom bi waaye daal loo ci mën a dégg sant nañu man sama xamanteeg moom defe naa nettal naa ko fépp moom li war a ni sëñ Tuubaa képp a ko ñor dafa am ay xale yu doon wax ca Lamp Fall wax ba tudd tarixab jàmbur man tamit ma wax ca wax ju foor lool mu jël téléphone am ma yaay son yi boo ma ne ko waaw mu ne ma li nga wax sëñ Tuubaa foo ko teg ma ne ko waxuma ak sëñ Tuubaa de xale yi doon waxal sëñ Tuubaa mu ne ma déet sëñ Tuubaa nga ko waxal ndax yàlla li may sëñ Tuubaa da nga koo weddi maanaam kàddu yi dëgër mu ne ma nag am na ay nit sax yoo xam ni amoon nañ beneen yéene ci yow waaye damaa dégg ngay tudd Assane Mesere muy sama mbokk te ma xam ne yéene ju rafet nga am ñu waxtaan ba ci laa ko gënoon a bëggee ndax avant loolu danaa teg ay wayam di kiyam di ko commentaire ay waxtaanam ñu doon waxtaan ci jigéen ñeeg yëpp waaye pour wane rek ni sëñ Tuubaa rek ko ñor ba ma wooyee néew ma la nga wax xale yaag la nga ma wax dañuy rek li nga wax ndax sëñ Tuubaa li ko yàlla may da nga koo weddi maanaam wax ci wax yoo xam ni wax yu am solo la di ko seedeel àdduna bi yëpp ni ku dëggu la te ku baax la te sëñ Tuubaa képp naka ne ci moom te nekkul am na ci ñooñ dañ naan sëñ Tuubaa te boo jaxasoo ak ñoom gis ak ñoom ci doyadi jaamu yàlla mais sëñ Gana maanaam dafa sax ci jaamu yàlla am na ci ñoo xam ne ñu xam ci réew mi ñun ñëpp xamante nañ des fois ngay fréquenter ay nit yu ñu xam ci yii waaye jaamu yàlla gi ci kaw la mais jaamuwuñu yàlla maanaam dañuy mbubboo sëñ bi ak di mbubboo yoon wi ak di lekk yoon wi ñoo ñooy lekk yoon wi waaye moom jaamukatu yàlla la xam naa sëriñ bi kàddu yi tàggatoo yi rek ba defee ñu tàllal loxo yi nga ñaanal ñu jërëjëf di leen sant nag jërëjëf di jégalu nag ci mbetteel gi xam naa waroon na ma yéen moom dama leen a fonk xam naa sama baay bi nee naa ko ruube daal xam naa ne man jaaxal na ma ci loo foñe na réew mi de foñe na réew mi moom daal xam naa daal ruube gi daal bari na loo lu ko neex daal moom dong te xale yedde lu ko neex lay wax Ousmane Sonko njabootam déet laa ñaan maa ngi ñaan waaye moom li ma waxoon rek yow waxal li ngay wax rek bul tooñ rek waaw boo tooñu moom looy dugg baax na ñu ngi sa ginnaaw loolu de moom te si loolu laa ne loolu moo wér ba mu koy bul tooñ rek damay wax ne man fi ne bu ma déggee ci ay wax kii wax joo xam ne doonu dëgg sama xel day dal ndax damay xam ne dëgg moom ay fen du ko war mukk moo tax loolu maa ngi leen ciy sant bu baax ñaanal leen yàlla jàpp leen suñu changé bi yow nit ku baax la dañu fexe waxtu ne ñoom dañoo baax ndax wax dëgg yàlla dañoo fonk suñu jëm nanguwuñ dara jëm si ci noonu ci ñun sax ñuy wax dara bëgguñu ko lii ñu def it seen yéene la ak seen xalaat bu rafet kon ñoo ngi ñaanal solution yàlla gën leen a jàppale gën leen a taxaw di ñaanal nag borom ci lay paas mais waaw ci lay paas moom daal nañ ci sax maa ngi la ko gën a conseillé ci gën a sax bu baax waaw dee ko kii moom koy loolu te gis nga sa waay gis nga mu def ko caméraman lu gaaw waaw gis nga waaw Moustapha kuy door a tàmbali daal moom bàyyi boo nga teg sa mbir ci yoon ndax boo ko ci tegul ba ci biir doo bëggee dëpp boo laajee ñu ne daa soppi te li nga fi nga jëm daal teel koo teg léegi programme waaw sant sëñ Adama mii moom it di ko jaajëfal di ko ñaanal yàlla bu baax suñu xarit la suñu wëlëre la moom Daaru Musi lañ xamante ni mu ko waxee rek bi may tàmbali këru Daaru Musi soxnaam dafaa ñëw gis ma taxaw mu ne ñun dañ laa sopp da ngaa bëgg a defar fii ma ne ko boole ma ko mënee defaral dama ñëw mu ne waaw ñu nañ la koo defaral mën nga ak kii muy indi café ba yàgg mu nuyoole ma ak borom këram bi ci lañ demee nag ba diiraan ñuy defar daaru wala may nekk daaru bu ma ñëwee xéewal yi ñëw yëpp këram lay bàyyi ko ndax këru daaru gi daal ba ma fay dem nii sax moo may indil ay xéewal dama koy tëj
nekk fii Touba surtout bi ñu nekkee ci sànce bi moom it na ngeen ma ko ñaanal suñu wëllëre suñu xel Moustapha moom na ngeen ma ko ñaanal moom tollagul ci ndi ko gërëm dañ koy ñaanal te sàmm yéen xam naa ne pression bi diis na ci moom waaye moom benn baat rek laa ko wax yow daal fexee la jub rek te koy jëflanteel nga def ko ci yar ak teggin ndax defe naa doom moom bu échecgee rek échec nga moo tax moom maa ngi sàkku ngeen ñaanalal ma ko léegi di jàmbaar la ci ndax fi ne tey buñ demee mu taxaw fi moo mën a nekk ci sunu wet moom it noo ngi koy ñaanal yàlla jàppale ko ñaanal bokk yëpp ak jullit yeeg ñëpp rek di jaajëfal Sa Ndiogou moom it di ko jaajëfal di balu ñëpp ak nag di bal ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu xam naa kàddu lay tëje waaw xanaa sant yàlla rek Souhaïbou amaan mbégte contentement bu baax a baax si Serigne Gana Messere ndax yaakaar naa ni sagal gim ñu sagal rek maam ay mbokkam sagal na leen alhamdulilah te mbokkam yëpp it li mu leen di wax bu ñu maa lijjanti de lépp lu ma dégg si ku sant Messere dinaa jóg lijjanti ko waaye nag boobaa na fekk rek muy doon loo xamante ni doo tooñ ndax li gën a metti mooy dem di ñaanal ku tooñ waaw dafa metti waaw ku tooñul nag moom mën nga see daj lu ne mën ngaa ñëw yendu fanaan du taal sa oto fu ne nga dem fa ndax xam nga ni kii tooñul waaye ku tooñ moom dafa metti dafa naqaree ñaanal moo tax muy chaque jour soññee si bu leen tooñ te it noonu gis nga coronavirus bi mu fi duggsee waa koñam niñ ko sagoo tiitaroo ko si jàppale gi mu jàppale koñ beeg yooyu noonu la ko defee si ay mbokkam xool na ñi nga xamante ni jàpp na ni néew nañ doole ñëpp mu jàppale leen te nanguwut kenn yëg ko nanguwut kenn xam ko man mii sax gëstu ak nit woo ma ni ma man de ba Assane sëñ Gana dimbali ni ma si coronavirus est-ce que ni mu ko dimbalee ay ñam dëkk kon bi gars yi di lekk xaalisu dëkk bi moom mi ngi dimbali mbokkam moom yëkkati xaalisam di ko dimbalee ay nit gars yi di lekk nañ xaalis dëkk ba léegi xaalis Muntaxa ni sëñ Muntaxa jëlee joxe si dëkk bi joxe si gouvernement bi moom noonu la jëlee alalam di ko jox jaami yàlla yi lim leen tane kon du tay rek la génne loo nit ñi teg bët muy jàkk jeeg daara ji mais si dimbal nit mu dund si la nekk alhamdulilah waaw kon nag dañ koy ñaanal bu baax suñu borom defal ko tawféex ba lim fas yéene li mu liggéey Serigne Touba daal na Serigne Touba continuer di ko teg loxo nee naa leen amul ku gëm Serigne Touba ku koy bañ moom waaw ku gëm Serigne Touba tamit dëgg wala nga am dara si Serigne Touba wala Serigne Touba def si yow lu toll na tarafatal ay ni boo bañee Serigne Gana Messere rek loolu du dëgg alhamdulilah képp ko dem ba bëgg koo bañ rek xoolal ba xam yow xanaa Serigne Touba daa def ci yow dara wala li Serigne Touba defoon si yow dara si yow dafa rocceeku moo tax nga ne naa bañ Serigne Gana wallaay ndeysaan mais ku bëgg Serigne Touba da nga ko bëgg wallaay ndeysaan ndax dara taxu ko fee nekk mu lu jàngaleem Serigne Touba mi ak xamal ñu kan mooy Serigne Touba ñu ko xamutoon wallaay ndeysaan kon nag kontaan nañ trop Souhaïbou macha allah yow di la gërëm bu baax a baax a baax a baax jërëjëf si téye gi nga téye Serigne Gana Messere ndax it ñun amuñu lu ko ëpp wallaay amuñu lu dul moom dafa baax waaw kooku nag ku ko téye rek ñun nga téye dafa baax waaw ñu ngi lay gërëm bu baax a baax jërëjëf ànd bi nga ànd man it noonu la rafete Serigne Gana ma seedeel la ko jërëjëf moom mi bi ma fekkee Grand Yoff mi ngi ma fekkoon ma toog si mbedd mi moom Souhaïbou ñu waxtaan ginnaaw ba ñu yàlla boolee si émission weeru koor rek mu invité ma mu ne ma jox ma sa numéro ma jox la numéro mu ne ma dinañ jàppante yii mu doon def si CCB saa bu defee ba pare ab audio rek yónnee ma mayit waxtaan bu ma am bu dee sa waxtaan ma yónnee ko bu dee Serigne Moustapha Sy bu dee Serigne Cheikh ma yónnee ko bu ko defee pare yónnee waat ma tasaare mu ni maa ngi gërëm Baye Assane Messere si li muy tasaare foofu la tàmbalee léeg-léeg bu nekkee foofu ba yàlla dogal ñuy def loolu ba ñu jël ñu Afia FM biñ ko jëlee moom lañ jël mu ne ma Assane kaa ñu bokk émission bi lu ñu ci am bokk ñu ànd si ñu buy ñibbi mu aw fa ñu ànd dox ba si oto yi njaga njaay yi mu dugg dem ñibbi ñu di ko def ba yàgg mu woo ma ne ma Assane de am na xéewal gu fi nekk dama si bëgg jënd ab moto bu ñëwee buñ defee émission bu noppee mu taal moto mu dem ba ni ko Sa Ndiogou Mbeng woowee laataaloo sax am nañ dem nañ si ay télé déposé mu ne ma daal xamal ni lépp lu ma am man ak yow koy bokk te fépp fuñ ma jëlit dañ lay jël waaw keroog bu ko Sa Ndiogou wooye waxtaan ak moom ba pare mu waxtaan ak man mu ne ma Sa Ndiogou woo ma nañ dem saa buy xëy teg ma si moto bi ñu ànd dem ba si coronavirus bi mu amee bu wàccee day ñëw jël si ma sëram teg ma si motoom yóbbu ma këram bu demee mu wutal ma fu ma nekk saa su añ bi noppee wala reer bi mu jël andil ma yaayam bëgg ma lool ay soxnaam bëgg ma lool man ak moom bi ñu laataa may dëkk foofu si moom su ma buñ masaan ñëw day wax soxnaam dama nga tëddi sama néeg yaay maa ak moom ñooy bokk benn lal néegam laa daan fanaan ba suñ borom dimbali ñu keroog ba mu amee oto man maa daan dawal boobu mënagut a dawal après may dawal moom ba mu am permis ba mën a dawal
ba mu mënee dawal la ne ma yow it da ngay am sa oto bopp taxaw ci ba ma am sama oto bopp ñu dox tuuti mu changé mu ne ma yow it da ngay changé sa oto taxaw ci moom it ni ma nañ dem ñu ànd dem mu ne ma indi caabi ji ma jox ko mu am ku mu ko jox ne ko oto laa bëgg ni ma xoolal si parking bi bu la neex maay garanti bi ma xool ba ne ko bii neex na ma mu ne ma jëlal def si kémtulaay kartanam kooku nag bu ma toogee ak yow mënuma laa ñàkk xamal ni la népp nu nit di téye nit téye na ma ko népp nu nit di jàppale nit jàppale na ma ko te ku baax ku mu xam fexe na ma boole ak moom ni ma téyel ma fi mu ne nii famille ñëpp ma xam ñëpp ma bëgg ay mbokkam ay sëriñam ñëpp dañu ma téye ngir moom loolu nag bu amee ñu ànd dem si Sanjoogu mooy mu boole ma ak Sanjoogu ba pare génn si may waxtaan ak Sanjoogu loo xamante ni yëgu ko may damaa boole ak Sanjoogu ba pare rek génn si Sanjoogu jël ma teg ma moom fam ma teg bëgg ma lool fonk ma lool ba lu ñu am ñoom ñaar rek dañ Assane da koy am sa weer wu dee dañ may fay salaire bu baax mais du tee sama salaire seen yoon nekku ci mais dañ naan lu ñu am na ko Assane am bu dee kër bu seen kër na ko ñu ne nañ dem kër na Assane am kër bu dee oto bu ñu amee oto nañ Assane am oto bu dee nangam te sama salaire duñ ko laal kooku nag wax dëgg yàlla su ma ko gërëmul léegi du ma gor wallaay kon nag maa ngi koy gërëm di ñaan si barke Serigne Touba ak yow sa barke ak li nga liggéeyee Serigne Touba yal nañu yàlla sàmmal ànd bi yàlla téyeel ñu ko dama ko waxoon Sanjoogu ma ne ko soxna yi bu far force dañuy ànd mu may neex dañuy ànd mu koy naqari dañuy ànd far force dañuy ànd ndax noonu lañu yàlla tëgge noonu lañu yàlla boolee noonu lañu yàlla mooñe kon daal kontaan nañ trop Serigne Gana waaw bu defee son yi bu tëjal rek ñu daal di dem insha allah jërëjëf li nga wax lépp jikkoom la rek sëñ Gana ndax ma ngi nee naan xale bu loxoom setee mën na nekk ki mag moom kuy réew mi ci maanaam ku baax ci réew mi am lan teg na ak yow loolu yàllaa ko defal njiitum réew mii tey yor réew mi ba muy nekk ci ay xat-xat su ma juumul seeti na ko wala déggante na ak moom réew mi ñëpp ko xam ñëpp li ko waral mooy loxoom moo set président assemblée nationale noonu la ko fonkee Abbas Fall ñoom ñëpp loolu nag li tax mooy loxoom ma set li mu nettali ci man rek dafay wane fi mu toll nii fan la ñëpp Sanjoogu da koy faral di wax nee na yow yaak Assane maanaam Assane mën naa seral ngay tàngal maanaam yow li nga mën a tàngal ba ni son yi bu Assane da koy seral moo tax yàlla boole ñu fi mu toll nii lu situation bi métti nit daan ñëw sax def daaj ma plainte Sanjoogu di non duñ kii dañuy dem duñ jéggalu moom day jaar ci suuf di négocier defu ko pour ragal mais buggul lu ma metti waaw yi am yëpp ay plainte da ngay gis day dem ci suuf day waxtaan loolu nag moom la yàlla na ko yàlla taxaw yàlla na ko yàlla jàppale nii daal la ñu àndee macha allah yàlla boole lu mu wax ci man rek moom la ndax nit ànd naa ak man te amu ko ci man waaw kon nag ñu ngi koy ñaanal yàlla bu baax di ko ñaanal yow itam di la ñaanal la ñu joxoon jeexut waaye boo ñu doolee ñu jël waaw loolu ba du andi tuuma waay déedéet loolu ay wiir la de xam nga gars yi dañoo ne di sangoo ko di fi yëf waaye lii moom du lu ñuy sangoo en tout cas daal la ñu joxoon ñu noté ko ci suñ téléphone yi jeexul waaye buñ ñu doolee ñu jël incha allah waaw buñ ñu doolee ñu jël incha allah loola daal mi ngi fi ñu ngi koy jariñoo te gis nañu kii bi bañ fiy ñëw keroog dañoo luye woon oto yaakaar naa waaw ñu doon ni tabaarkàlla la ñu joxoon daal jeexagul waaye ku ñu doole ñu jël incha allah jërëjëf ñu ngi koy ziar bu baax di nuyu Serigne Moustapha moom it di ko ñaanal bu baax li la sa waajur wax naa ko léegi ci barab bi te rusuma ko wax fenn muy li sa bàyyi taxawal foo génn ku la xool ko waaw ku ko sa bàyyi taxawal ku ne ku la xool nga xool ko waaw am nga ndam sa bàyyi taxawal na fi daara alxuraan taxawal na fi jumaa taxawal na fi jàkka loolu ndam la même bu ko deful woon sax li sëñ Gana ñu ni lan tàmbale ci sëñ bi yam ci sëñ bi rek garaat la léegi nag mu doole ci li mu def kon loolu sëriñ bi yow am nga sas yàlla na yàlla barkeel sa dund musal la ci cet te incha allah am nañ ci yaakaar jërëjëf sëriñ Adama Samb yow tamit ñu ngi lay gërëm bu baax gërëm Abdou Top bi ñu àndal ci liggéey bi moom dañ koy tooñ rek mais nit ku sawar la Sanjoogu ñu booleeg moom Sidy Lamine Niass noonu la ko fonkee woon ba daan ko liggéeyloo Cheikh Niass bi mu ñëwee renouveler loolu muy confiance bi ba keroog bi ko Sanjoogu soxlaa dafa demaat ci Cheikh Niass ni ko damaa bëgg Abdou Top nga jox ma ko mu jëlaat ko joxaat ko Sanjoogu ñu doon ni théâtre boo ma sa gis Sanjoogu tourné ko moom moo ko filmé moo ko monté waaw non moom ko sawar la moom tam yàlla na yàlla jàppale ko te taxaw ko ñu ngi koy gërëm bu baax a baax soxna si faatoon fële temps yi la passé TFM te daan filmé Kouthia soxnaam la
mooy Seyda Seyda lañ ko daan wooyee moo daan filmer Kouthia Sow soxnaam moom mi la woon soxnaam ci yooyu la nekkoon mi ngi ko takkee woon Walfadjri ñu bokkoon mel ni métier mu toqantal ko ci yu bare bari ñu ngi koy jaajëfal di ñaanal suñu soxna so Seyda yàlla na yàlla yërëm ko xaare ko aljanna jërë ngeen jëf mbokk yi lii la ñu indi woon jox leen ab dikk incha allah bu ñuy inauguré barab bi dinañ fi dikkaat asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu